te di ndokkel sénégalais yi ndokkel umma bi yépp ci at gu bees gi nga xamantene dugg nañ ci di ñaan yàlla mu def ko atub xéewal atub naataange ak atum jàmm ju bari ci àdduna bi waaye rawatina fii ci Sénégal delluwaat tamit sant yàlla bu baax ci nawet gi nga xamantene dugg nañ ci ak jàmm di ko ñaan mu sotti fi ndox bu barke defal ñu tamit nawet gu am naataange te sénégalais yépp mën ko fekkee ci buñ koy góob mu bari lool te doon loo xamantene jëriñ na askan wi di delluwaat jaajëfal presse sénégalaise waaye ci presse sénégalaise tey ndokkal sud ak seen naataango gi leen teewal fii tey ndax ren lañu am 30 ans muy 30 ans ci ouverture démocratique presse sénégalaise joué ci rôle bu am solo kon mel na ni tey rek su ma ndokkalee sud ndokkal naa journaliste yépp à travers sud ndax sans ñoom xëy na démocratie sénégalaise bi nga xamante ne ñu ngi ñu ciy bàkk di ñu ci kañ te naw ñu ci bu baax a baax kon du am ndax presse mënta am démocratie mënta am sans une presse forte te pionniers yi mel ni sud ñoo wone yoon wi ànd ci jafe-jafe waaye ñeme ko ba xàll yoon wi ba tey contribution boobu ñu continuer nekk sentinelle yi waaye continuer nekk tamit promoteurs yi kon gàcce ngalaama sud waaye gàcce ngalaama ñëpp ñi nga xamante ne ay journaliste lañu liggéey boobu de génération en génération ba fu ñu toll nii bu loolu weesoo nag certes nguur de wax dëgg yàlla sant naa yàlla bu baax a baax naka laa ko dundee avec beaucoup de sérénité ndax même bu fekkoon na sax ñun suñu parti politique nuñ ko waajale woon dañ ñoo mayoon afiya ba ñu defee ko noonu maanaam jiital ku ñu bëggoon a jiital mu nekk président de la république ñun ñu àndoon ak moom day mel ni yen wiñ ko yen ku ne ci ñun lañ ko yen kon noonu lañ ko xalaatee woon noonu lañ ko waajale woon suñu bopp ci pression bu mu naroon àndal tout le temps dañoo mës di wax ne du rek jël pouvoir bi sax ci la contrainte bi nekk waaye boo ko jëlee ba pare urgence yi fi nekk ak ni lay sénégalais di yàkkamtee nga taxaw ci li nga xamante ne moo tax ñu fal la kon ni mu diisee ci man noonu la diisee ci képp koo xamante ne bokk na ci ñu porté woon projet bii pour ñu jël li nga xamante ne mooy confiance bu ñu sénégalais gi dénk kon pression boobu yàgg nañ ko dund donte nekkuñu woon candidat parce que dañu nekk ci groupe solidaire nekk ci parti politique jaar ci ay xat-xat yu bari waaye nag da ngay xam ne boo nekkee jeune président de la république ñu lay wax ne sax xëy na ñi nga xamante ne ils sont démocratiquement élus yaa ci gën a néew la ay at waaye nga nekk président askan woo xam ne dafa am ay exigence am ba tax saa yu démocratie mosee dem ba am ay jafe-jafe rek askan wi dafay taxaw défendre ko de am exigence de plus en plus ci reddition de compte ci bonne gouvernance ci prise en charge ay aspirations yu gën a màgg évidemment dina ànd ak pression mais c'est une pression positive pour un patriote ou des patriotes yoo xam ne benn yéene rek lañ am mooy fexe ba coono yi askan wi nekkee ñu andi ci saafara bu mu gën a woyof ci ñoom kon li ñu doon sàkku du toog cab chaise ñu dalay woowee ndiw président de la république wala nga am ndombol tànk non dañu doon sàkku ay lenga yoo xamante ne bu ñu leen téyee ñu mën a defar li nga xamante ne jàppoon nañu ne mu ngi yàqu te bi ñu toogee tamit gis nañ ne fu ñu natoon yàqu-yàqu gi rek romb na ko kon opportunité boobu ñu am pour servir dañ koy sante yàlla ba pare def ko honneur bu mag bi ñu peuple sénégalais bi jox ñu war ko delloo ci liggéeyal ko guddeeg bëccëg suba ak ngoon ba bu ñu fay dem mu ñuy jëf ay jéego yu bari ci ni ñuy saafara jafe-jafe yi ba keneen bu ñëwee tamit am fu mu tàmbalee dem ndax certainement ni ñu remplacer nit noonu la ñuy di remplacer te bëgg nañ tamit fu ñuy jaar ci ay multi jafe-jafe ba toog kii ñëw tamit buy toog mu sedd parce que askan wi wane na ñaar wane na que mën na taxaw démocratie défendre valeur démocratique ak liberté waaye wane na tamit bu fekkee ne homme politique yi nekk nañu à la hauteur askan bi mën na nekk à la hauteur te yàgg na nekk à la hauteur maanaam dem voté ji ci jàmm delloowaat seen kër yi bët set ñu dem liggéey kon on a un grand peuple may am mbégte gu rëy di ko ndamoo nag di sant yàlla gannaaw bi mu defee bi ma nekkee président de la République ma an askan bu mel ne askanu Sénégal di askan bu bëgg jàmm waaye askan boo xamante ne tamit jaloore gi nekk def nañ ko fi
te fas yéene taxawu tànk yooyu pour de génération en génération ñu gën di am taxawaay gu ñu leen di respecté te yaakaar na ne tey fu Sénégalais dem am na mbégte googu ak fierté boobu ci nit ñuy bakkee ci biir Afrique ak ci fi génn Afrique. ñi ciy sant bu baax a baax monsieur le président jërëjëf Ndeye Marième nag am na question bu ko soxloon jëm ci état des lieux ak réew mi fi nga ko fekk ak na nga ko fekkee. jërëjëf Fatou son excellence may feddaliwaat sama nuyoo ci sama tour ak turu groupe Sud Communication bi nga xam ne ñoo ma yebal tey jii dañ fi dajaloo ngir waxtaanee wala boog ñu def xayma sax teel na si koo xam ne dañ la tàbb ci diirub juróomi at wante baax na ñu taxaw seetlu xool ba xam bi nga fi nekkee ba léegi fan nga jëlee réew mi ak fan nga ko fas yéenee yóbbu laajte bi li ko wundu li ñuy tuddee état des lieux maanaam bi ngay soog di yegsi naka la keesu état bi meloon ndax permettre na leen lépp loo xam ne dafa nekkoon ci li ngeen mëbatoon ci réew mi ngeen mun kaa dérouler wala boog dafa jafe woon jafe na ndaxte gis nañu ne ci diirub ñaari weer def ngeen lu ñuy tuddee levée de fonds ba am ay eurobond muy koppar bu ñëw dollee si kuwaat ci dette bi nga xam ne bor bi nga xam ne réewum Sénégal daf ko amale ndax loolu lu mu wundu moom mooy ne fekku leen fi dara wala boog état des lieux. waaw d'abord dama bëgg préciser rek maanaam leeral ne lii ñuy def nii tey du pour def bilan ndax bu fekkee ne mandat 5 ans la te at wu nekk nu mu tuuti 365 jours la kon xanaa mën nañ jàpp ne man liñ ma appal 1825 jours la 1825 jours nag doo ci def 100 jours nga ne maa ngi def bilan loolu mais exercice la boo xam ne dafa am lu ko wundu te jaar na tamit leeral balaa may ñëw ci laaj bi nga laaj bi may dem France yàggul dafa am ay journalistes yu nekk bitim réew yu bëri yu defoon ay demande d'interview ma ne du ma dem sama première sortie ma di ko jox presse étrangère kon balaa may wax ak waa bitim réew bu dee askan wi laay waxal ma jaarale ko ci presse Sénégal ba pare mu wóor ma ne tamit feeg ak diir dinaa delluwaat te mën na am ñu defaat même sollicitation yi te mënoo dekk dina déedéet ma ne kon jot na gannaaw bi ma fi tooree 3 mois parce que man 2 weer sax laa jàpp na laa def man nekkuma ci bilan 100 jours 200 jours 300 jours maa ngi ci def naa 2 weer diggante bi jot nañoo xool am lu ñu gis am lu ñu nekk di saytuwaat am na app bi jot na pour ñu mën a toog ak presse sénégalais à travers ñoom ñu wax sénégalais yi effectivement fii lañ jëlee réew mi jéego yi jot nañ ko def waaye loo gis rek lii moo ko waral pour sénégalais yi gën a mën a comprendre suñu démarche gën ñoo mën a gunge. bi ma ñëwee biñ ma falee déjà ma am avant may prêter serment laa commencé xool fan laay jëlee réew mi première chose bi ma def boobu maa ngi hôtel Azalay dafa am ñi ma woo ñoo xamante ne ay sénégalais lañ ma yàgg di leen suivre wóolu leen ci seen xalaat laaj leen naka la ñu gisee situation bi ñu wax ma seen xalaat ma commencé saytu ba xam ndax réew mi may jël lii ay stock de sécurité ci wàllu lekk lii approvisionnement ci wàllu carburant pour courant ak leneen loo xamante ne mën na jàmp fan lañ ci toll bi ma commencé def exercice boobu am na li ma gis lu ma jaaxaloon loo xamante ne buñ ci bàyyiwul woon xel xëy na mënoon nañ avancer tuuti rek ñu ne coupure commencé na parce que SAR amatul approvisionnement parce que fekk nañ fi loo xam ne ci wàllu woo wax dëgg yàlla doyoon na waar waaye xel boobu ñu am ci njëlbeen xool ci secteur sensible yi fan lañ ci toll wax woo direct DG SAR bi mu ñëw ñu waxtaan ak moom mu am lu ñu wax woo DG Sénélec woo directeur du commerce intérieur woo ñeneen ak ñeneen ci biir administration bi ancien ministre du budget woo ñeneen toog ak waa FMI woo ñëpp ci lañ xam ne situation bi ñu fekk nii xaw na doy waar trop pour dire le moins waaye tax na tamit ñu gaawantu jël suñu matuwaay ba bateau bi nga xamante ne defoon na fi weer mënul décharger parce que fayuñu ko woon ci SAR ñu defi pexe ba bateau boobu ñu fay ko ba beneen ñëw ci gannaaw ñu fay ko pour ñu mën a assurer approvisionnement SAR ak hydrocarbures mu wóor ñu ne tamit duñ toog weer rek courant coupé ñu fekk tamit ay yeneen mbir yu doon nit ñi doon gaawantu di def parce que xam nañ ñu ngi dem ma jël ci misaal rek xëy na dinañ ci egg ndox
nit mën na bàyyi lu ne ba mu des ndox ñu ñëw le 29 mars ma fekk sama prédécesseur ki ma fi bàyyi ki ma fi wuutu ñu mu àndal signé arrêté pour yokk ndox mi le 29 mars kon dama doon toog rek facture yi naaw ñu ne ñii la fekk ne ñoom ñoo ko signé ma gisaat ay contrat yoo xam ne surtout ci biir liggéeyu hôpitaux yi dafa am contrat yu ñuy doon baral boobu dafa guma sax prestation de serment ci laa woo le ministre de la santé de l'époque ne ko contrat tel buñ ko signé contrat boobu ñu taxawee ko te li ma ci gisoon ci ay surfacturation bu ñu leen waxee ngeen yaakaar ne sax loolu mënta nekk biir Sénégal ba tey dañoo bloqué lépp luy contrat ci wàllum santé yi nga xamante ne commencé wuñ woon di ko exécuter parce que fi ñuy egg ci surfacturation c'est inacceptable ba ma ñëwee seet si sama ki ma fi wuutu ñu nekk di visite bi ñu toogee ci jeudi boobu ma ne ko gis naa ne ñu ngi def benn convention boo xam ne convention la ak Dakarnave fekk ne signé woon nañu 25 ans avant mais convention bi arrive expiration ñu gaawantu war ko joxewaat 20 ans plus tard pour les 20 prochaines années ma gis ne nu ñu ko tëggee le intérêt au Sénégal yi ça n'a pas été préservé ma ne leen bàyyi leen ko kase leen loolu defaat leen un nouvel appel d'offres pour mu wóor ñu ne que les intérêts du Sénégal sont pris en compte te bés bu ñu ko defee ba pare ngeen gëm-gëmale ko convention bu ñu arrêté ak bu ñu am di ngeen xam ne intérêt Sénégal préservé nañu ko ñun par rapport déjà réalité finance publique Sénégal dañ ci njàgg am doute ak certitude ne que am na lu ñu waroon càmbar ci biir dès 2018 suñu parti dafa bindoon ministre des finances bind FMI bind Banque mondiale ne leen ni ñu gisee ñu saytoo finance publique Sénégal suñu xel dalu ci te bu ñu ñëwee ba toog effectivement fekk nañ situation boo xam ne xëy na mënoon nañ ko gën a saytu mu gën a sell gën a set ci réew mi donc évidemment mënoon na am jafe-jafe ci lu gaaw surtout que pendant ñu doon def loolu am ay jafe-jafe ñu ngi doon signé ay yeneen décret pour que anciens ministres ñu kon ñu am li ñu leen di fay signé ay yeneen décret pour ce qui est d'autres travailleurs d'autres secteurs di jël engagement yoo xam ne état mosu koo nangoo jël mu jékki-jékki yéwén ci mu doon loo xam dañ ko ñëw rek fekk ko suñu mu këpp suñu kaw te du ñoon ñoo ko jël surtout que ñun ñoo nar a doxal am responsabilité 5 prochaines années loolu ànd ak environnement boo xam ne nag boo seetloo déjà sur le plan conjoncture internationale nit ñaa ngi subir les effets de la crise Covid-19 ba tey di subir effet wu guerre Ukraine ñu ne deet waaye mu am une guerre au Moyen-Orient boo xamante ne xamuñu fan lay mujje kon évidemment conjoncture internationale c'est une conjoncture très difficile dëkk bi tamit nekkul na de lépp daf fi amoon jàmm rek ñëpp di liggéey ni ñu war a liggéey ku ne xam na de 2021 ba 2024 bi may Sénégal yi di jox lenge yi mais coow ak jafe-jafe amoon na Sénégal à telle enseigne que liggéey gi xawoon na lompoñ kon li nga xamante ne ci liggéey googu lay jóge nguur gi di ci am koom di ci mën a jële xaalis di ci liggéey évidemment liggéey boobu xawoon na sooxe kon sur tous les plans les indicateurs étaient presque au rouge wala boog à l'orange loolu la ñu jëlee réew mi mais alhamdulilah taxawaayu askanu Sénégal ak même leader politique yi nga xamante ne dès 22h ba minuit presque ñoom ñëpp félicité nañ ma nit ñi ragalee bitim réew xam na ne que ce peuple là mérite d'être soutenu kon am nañu crédibilité boo xam ne malgré conjoncture bu metti malgré situation yu bëri continuer nañu dañu def confiance ba Sénégal mën a def loolu ñu am tamit ay ministres yoo xamante ne xam nañu seen liggéey notamment ci wàllu finance ak wàllu coopération ak ñi nga xamante ne jël nañu leen ci domaine boo xam ne mën nañoo wone yoon wi. alors monsieur le président yow yaa ko waxal sa bopp da nga fay fekk benn situation bi nga xam ni doy na waar suñ la déggee et pourtant dañoo toog ñaari weer lu matul ñaari weer lépp lu nekkoon bourse wala agriculture daanaka ba mu des benn bu ñu war a auditer nga daal di koy fay ñu ni déetawaay nga ni da ngay wàññi dund gi le ministre des finances nee na lu toll si juróom fukk ak ñeenti milliards lañ ci dugal ñuy xaar yeneen pàcc yoo xam ne dañ ko war a wàññi yu si mel ni ko courant alors sénégalais bi tey lan la bëgg a xam mooy naka ngeen def
ba mun a supporter lu nu mel ak ba kañ ngeen ko mun a tenir. D'abord, il faut question de réallocation de ressources là et du sens des priorités. Vent d'espoir bi ànd ak suñu élection ak peuple sénégalais lu mu xaree tànk tubéem ci défendre les valeurs républicaines et les valeurs démocratiques dafa mérité woon ñu sargal ko ci loolu. dama ko waxoon benn jour que bi ñu doon def campagne électorale nit ñi di daw toujours am na échange ak dialogue buy am ci diggante ñun nekk ci kaw oto yi ak ñiy daw di wër suñu oto yi luñ ñuy wax mooy sonn nañu wàññi leen dund gi dañoo bëgg a liggéey en tout cas seen doléance dañ koy dégg nga xam ne coono ngi ci askan wi. kon boo ñëwee évidemment nit ñi waxoon nañu ne que duñu dem nit ñi waxoon nañu ne que mënuñoo wàññi dund gi même bu ñu waxee ne dinañu wàññi am na ñu toog ñu nekk ci secteur yi toog tele ne c'est impossible mais luy suñu fort mooy mosuñoo gëm impossible te bëgguñu xam sax lu impossible parce que loo xam ne c'est impossible rek doo ko jéem bañ a xam que nangam ak nangam c'est impossible moo tax ñuy def l'impossible. kon ut nañ ay ressources am na lu ñu am na loo xamante ne mu ngi fi woon ñu waroon ko allouer loo xamante ne du urgence am na loo xamante ne état moo ko doon jël di fas yéene ko yenn ci renoncer ci ay recettes maanaam bàyyi ay taxes ak leneen ak waxtaan tamit ak partenaires sociaux yi. parce que ni ma waxtaan ak syndicalistes yi waxtaan ak secteur privé yi ñu toog def ay travaux ay séances de travail ak gouvernement bi premier ministre ak gouvernement ci la ñu xamee ne tamit que am na ñoo xamante ne xëy na seen marge war nañoo mën a def effort budgétaire boo xam ne ak li état bi jot a def ak ñoom buñ ko xoolaatee am na foo xamante ne mën nañ comp fu ne pour gën a oyofal yéen wi sénégalais yi ba fan. benn certitude rek laa leen mën a jox mooy suñu engagement ci noppal sénégalais yi du wàcc mukk te lu ñu am ci ñoom ci yërmande rek ñu gis ñu def ay jéego ci wàll woowu nañu xam ne ki li nekk ci suñu xol ci yéene weesu na foofu di dem. kon lu ñu wàññi na sénégalais yi xaar na ci fii ak ay weer dinañ ko wàññiwaat parce que lenn li ci méthodologie d'approvisionnement yi la yenn yi ci ay nit ñoo xamante ne fas yéene wuñu woon taxaw ci liy noppal sénégalais yi. je prends un exemple simple ci lu ñu fas yéene def ci par exemple gis nañu ne bu ñu doon wax pour ñu wàññi mburu mi nee nañu mënul nekk mais ñu gis ne par exemple que bu ñu dee jënd farine mais am na ñoo xamante ne ci même jour même fournisseur ci biir même bateau bi ñu jënde ci même personne bi kii ne lii laa jënde kii ne lee laa jënde mën na am dëgg la parce que wax dëgg yàlla le secteur privé ils ont joué le jeu aussi et il faut ñu sargal leen ci loolu waaye dañuy jàpp ne bu dee looloo ngi am rek jar na ko pour secteur yu bëri ci approvisionnement ñun ñu teelu ko suñu bopp dem jëndi bu ñu jëndee andi ku doon importer ñu ne la demal nga fay ci banque bi nga ñëw lever li nga xamante ne moom nga soxla woon ci quantité bu boobaa dinañ am une maîtrise du coût d'achat dinañ am maîtrise ci dédouanement bi te dinañ am maîtrise ci stock de sécurité bi te loolu identifier nañ ay produits yu bëri yoo xamante ne fas nañ yéen ko ci def bu ngeen xoolee ci communication conseil des ministres waxoon naa nañu liggéey sur une agence de centralisation de la commande de l'État du Sénégal liñ ci fas yéene def rek mooy dans la logique de la réduction du train de vie de l'État dañoo war a góorgóorlu rationaliser déjà lépp li nga xamante ne dañ koy engagé ci dépense par rapport objectif yi ñu fournir mais c'est pour permettre que lu ñu doon jënd fekk ne yow 100 nga ci soxla lu mu lay coûter boo ko dajale woon jënd 1000 évidemment ci 1000 bi lay gën a moins cher que boo jëndee 100 mais bëri na loo xamante ne tey dañuy bàyyi direction bii mu jënd bàyyi direction bële mu jënd bàyyi direction bële mu jënd te lépp di jóge ci même budget bi kon au lieu ñu bàyyi ñëpp di jënd day def centrale d'achat pour toute l'administration publique pour que ñiy jënd bu ñu dajee loolu mu gën a bari ñu mën a jouer sur les coûts kon instant yi identifier nañu ay niche yu bari yoo xamante ne mën nañ def ay jéego pour réduire le coût des ressources que bi état bi di engagé pour mën ko jël dugalaat ko feneen yu mel ni agriculture lu mel ni leneen ak leneen par exemple bu ñuy ñëw
ñi yaakaaroon nañ ne que 3 mois yi ñu fi nekk du ñu mën a waajal campagne agricole kon xëy na nit ñi ñu ngi doon xaar que nu ñu góorgóorlu lu ñu def daaw la ñuy mën a def mais lañ def dañoo ñëw ne naka la doon demee ñu expliquer ñu ne leen du ñu defaree noonu dañuy wax ne état soxla na tant engrais soxla na tant semence ñu ne par exemple pour engrais bi kan moo ñu mën a jaay tant de tonnes nit ñi def ay offre def ko sous pli fermé ñu dépouiller kanamu ñëpp ñu dem jël le prix le moins cher pour le même type de produit parce que man su ma soxlaa 70 000 tonnes d'engrais daaw c'était 35 000 ren 70 000 lañ ci def donc double nañu ko ñu ne leen boo demee ci kenn rek ne ma jaay ma bu la waxee ne lii laa lay jaayee doo ko mën a dindi mais boo nee yéen ñëpp xool leen ku ci ne ñaata nga ma koy jaayee da ngay gis ne kii bu la ko dee jaayee ñaar fukk kii dina la ko jaayee fukki juróom kii jaayee la ko fukk nga dem tànn bu gën a oyof c'est ce qu'on a fait ba mu permettre ñu wàññi ren engrais de 22% du prix te gis nga prix boobu ñu am ren déwén prix boobu dañ koy wàññiwaat kon engrais gën na moins cher ren waaye gën na bari déwén tamit dina gën a moins cher par rapport ak ren te dina gën a bari incha allahu rabbi. Monsieur le Président ci pexe yooyu nga xam ne wax nga ni yéen a ngi koy dérouler pour faire face à la situation ak tenir seeni engagement lu mel ni wàññi prix ak yi ni mel bokk na ci tamit yokk ressources internes yi ak ressources externes yi loolu mu ngi ñuy yóbbu ci mbiru fiscalité mooy l'impôt bi entreprise am na si yu bëri bokk yoo xam ne ñu ngi naan dañ leen a xoj fu mu nekk nii ba tax na sax boo moytuwul dinañ wàññi liggéeykat yi wala ñu wàññi seen production te loolu day am njeexital ci koom-koom bi laaj bi mooy lan mooy sa vision yow ci fiscalité nan lañ mën a yokkee ressources yi en même temps wàññi subvention yi gannaaw engagement bu état bi jël la wàññi njëg yi optimiser les dépenses de l'État y compris les dépenses fiscales donc loolu yëpp yow nan ngay résoudre équation boobu sans gaañ économie bi notamment entreprise yi. xam nga ku ci nekk ku am formation rek am nga déformation journaliste bi am na déformation professionnelle keneen am na déformation professionnelle l'inspecteur que je suis des impôts et domaines am na déformation sama déformation mooy dama jàpp ne que dund ci communauté maanaam ci askan mënul nekk bu dee ku nekk amul looy jël di ko xañ sa bopp di ko dugal pour ñëpp bokk ko parce que dafa am loo xamante ne nit mënulu ko boppam ku génn fii ku la ëpp doole song la këf sa portable sa premier réflexe mooy dem police wala dem gendarmerie mais boo demee police lan moo tax police am parce que état dafa jël recruter ay nit former leen di leen fay équiper leen boo soxlaa justice da ngay dem ci justice parce que état dafa jël ay nit former leen équiper leen di leen fay salaire mais loolu mënuloo ko sa bopp mënuluma ko sam bopp su ma jógee tey ne damay dem Ndiaganiao ci tëli laay topp mënuma tabaxal sam bopp tëli di ko topp de Dakar à Ndiaganiao kon am na loo xamante ne nañu nangu ne que nguur rek moo ko mën a def mais nguur fan lay jëlee xaalis bi ku ne xam na nu dañuy xëy rek dem dagg ay suñu billet commencé jënd lu ñu soxla demewul noonu kon ku nekk da ngay xool ci loo am ñu comp ci tuuti nga dugg ko ci gafa gi ñu dem gafa googu nag saytu ko nu mu gën a rafetee pour jëriñ askan wi man bi may nekk inspecteur des impôts et domaines mën ngeen ko dem seeti ji bu ñu commencé di def ay remises gracieuses maanaam di baal impôt ay nit 2016 lañ def suñu conférence de presse ne lii jaaduwul attaqué ministre bi ñu ne ñu dañoo génn obligation de réserve ba menacé ñu pour dàquñu waaye dañ jàppoon ne dafa baaxoon sénégalais yi xam ne que am na ñu ñuy baal ay impôt waaye am na ñu ñuy noggatu tamit di leen pression gu metti bu dee dañoo ne par exemple dañoo soxla 7000 milliards ne sénégalais yi koy joxe bu ko 18 millions yi sénégalais yëpp joxe woon ku ne dina oyof ci yow waaye bu ñu bàyyee 18 personnes joxe ko ku nekk day gën a diis ci yow donc il faut que ñu répartir charge fiscale bi ma yàgg jël sama dossier tamit liggéey ci gis fraude fiscale notifié ko
ay nit ne ma bàyyi ko parce que mbokk diw la xaritu diw la wala ma dem ba yàlla dogal ma téye la nga réew mi ma gis ne que li ñu soxla lépp ay urgence la ci liggéeyu ndaw ñi ci infrastructure ci lu ne ci formation professionnelle ci agriculture ci lépp tout est urgent ma ne mais xaalis bi fan lañ koy jëlee bu fekkee ne tey amatuñu marge pour dem lebi ji parce que avant ñun diggante 2019 surtout ak 2024 dañoo leba ba am na foo xamante ne mënatuñ ko leb parce que encours bi ñuy fay chaque weer ci bor yooyu dafa dem ba 10 ci état bi boo moytul bu ñu continué noonu dootuñ ko attanu ci te kon mën na créer problème kon lan moo des xool ci biir réew mi ñii fay ñu ne leen gàcce ngala ma continuer leen fay ñi fayul ñu ne leen nag kaay leen nag ngeen def ni ñëpp parce que fii amatul kumba am ndey ak kumba amul ndey loolu mooy jubanti nag bu nekkoon lu ñuy naan dañuy jàpp ne ndox mu weex tàll la ndox mu weex xatt la parce que neexut li gën a confortable pour quelqu'un koo xamante ne daawul woon fay impôt mooy ñu bàyyi ko rek mu bañ a fay impôt parce que yeggul métit bi mais buñ ko bàyyilee mu bañ a fay impôt boobu tamit mu ngi ñeneen a ngi ci loru dañoo ne juste ñu dul woon fay gaa yi leen ngeen fay ñi nga xamante ne dañu leen doon jàppal tànk amatuñu ku leen jàppal tànk parce que ñëpp dañoo war a contribuer kon performance yi nga xamante ne administration fiscale ñu ngi koy def dès 2014 la ANSD def un rapport ne les performances administration bi kese lu mu ñuy coûter ci perte de recette 214 milliards la maanaam saa yu ñu defaan réalisation ba at bi jeex bu ñu def ku nekkoon au max de nos performances mënoon nañ def 214 milliards supplémentaires ñun à l'intérieur xamoon nañu ne ëpp na 200 milliards di dem par rapport ak li nga xamante ne war nañ ko mën a def beneen bi nag mooy man du man maa inventé impôt de déedéet ñun ñi nga xamante ne ñooy suñu ndaw ñu ñuy teewal assemblée nationale ñoo dem assemblée nationale voté code bu ñuy wax code général des impôts chaque année député yooyu voté loi de finances au nom du peuple pour wax askan wi président de la république am nga autorisation dem jëli ji xaalis ci askan wi jusqu'à hauteur de temps bu doyul jox nañu autorisation pour nga dem lebi ji kon ñun ñoo consentir ñun ñoo nangu ne que dañuy jël ci suñu alal jox ko réew mi pour ñu mën a liggéey loo xamante ne ci njëriñu askan wi la dans cet exercice tout le monde est obligé d'y participer maintenant pression fiscale bi en réalité c'est pas une pression en réalité c'est qu'on a juste fait sauter un verrou de blocage bu doon privilégié à certains ba pare di gën a loofloo ñenn ñi nga xamante ne ñoo doon supporter la pression mais loi boobu wax ne nii sart yi la ñuy fayee impôt loi boobu moo wax ne ku ñëwul nan lañ koy def maanaam bu ñu xaaree nit mu war a fay fayul te charte yi tegoo nañ ñoo xamante ne dafa war a fay loi dafa ne dañ koy njëkk a bind ne ko amel nga ñu lii bu tontuwul lu mat weer ñu jàpp ne luñ ko wax dindiwu ko bu tontoo bu ne lu mu wax ne nanguwul andi ay firnde ñu ne ko kon ñun ñoo juumoon dindi nañ ko bu fekkee ne nag am luñ ci d'accord am luñ ci d'accordul dinañ confirmer lii bàyyi lale mais ba tey du loolu mooy tax ñu dem saisir ay comptes dinañ demaat ci moom ne ko kaay fay mu am possibilité ñëw ne d'accord li ma mën a fay nii laa ko mën a fayee muy moratoire bu demee nag ba respecté wul loolu yëpp yenn saa yi nag mooy waral ñu dem bloqué compte yi ne ko nag ñun xam nañ fa sa xaalis nekk te bu ñu fa fekkee dara nag foog ñu jël loo xamante ne réew mee ko moom balaa muy ñëw ci yow kese kon lii rek la nit ñi def mais y a mieux loi boobu dafa ne boo demee jël impôt ci ay nit que mu nekk TVA boo facturé wala mu nekk retenu à la source boo def ci ay nit maanaam fay leen salaire tànq seen impôt nekk da nga koy reverser ji téye ko mais loolu tudduwul neneen lu dul détournement de deniers publics maanaam boo amee salarié nga waxtaan ak moom ne weer wu ne da nga koy fay 500000 weer jot nga fay ko 450000 ne ko yoon moo ma ne ma tànq ci 50000 pour sa impôt ndax citoyen nga Sénégal dajale ko ba mu nekk 100000 100 millions 200 millions ba ñuy wax sax ay milliards nga téye ko pour defar sa bopp loolu détournement de deniers publics boo xamante ne
de la même façon que un ministre wala un directeur général des impôts ou un directeur général d'une administration wala d'une société nationale nu muy defee détournement de deniers publics amul différence détournement la yoon wax na nag ku def loolu lan la yoon wax loolu lañ la war a def du man maa koy wax de yoon bu ñu voté moo ko wax mooy dañoo directeur général des impôts dafa war a porter plainte ci procureur de la République te dès que cette plainte là est portée ñu gis ne que les faits sont réels le mandat de dépôt est obligatoire pourtant ba fu ñu toll nii porté gu ñu plainte contre kenn pour ñu jàpp ko mais xool leen actualité internationale bi dans les pays yoo xamante ne développé nañu nanguwuñu kenn foowe impôt te dañ ciy tëj ay nit di ci topp ay nit mais ba léegi defuñu ko parce que dañ jàpp ne que am na pédagogie bu ñu war a dérouler sensibilisation ak éducation citoyenne waaye ku ci nekkul dëgg ci dëgg nag xamal ne yow nekkoo ci dëgg nga jéem a ajusté wu et puis dans la préoccupation bu ñu am tamit pour soutenir le secteur privé et c'est une préoccupation forte ci man ñu gunge leen lu leen war ñu def ko mais ñu xool naka la gën a oyofee ci ñoom mais nag temps bi ma nekk ci kaw réew mi bu soobee yàlla dina am ñaar yoo xamante ne moom ku ci tëdd sa xel mën na ci dal mooy fay impôt dinañ ko gën a fulaal ci réew mi waaye impôt boobu buñ ko jëlee ba dugal ko ci loxo trésor public dinañ ko saytu ba fu mu war a dugg mu dugg foofu te ku ci def naka sul du noonu yoon def nu mu prévoir ne loolu la war a def. président sakkanal poosu askan bi nekk na lu la yitteel te gis nañu plusieurs fois nga bamtu ko mu am nag loo xamante ne bi ngay doog a yegg si nit ñaa ngi ko doon xaar am na fi ay kër yu fi nekk yu mel ni au conseil du dialogue social am nañ fi HCCT am nañu conseil économique social environnemental ñu ngi wax sax ba ci fonds politique yu président de la république ñu naan dañ doon xaar mu supprimer ko mu bëgg a xam ndax da nga changer avis wala déet beneen bi mooy am na ay audit yoo xamante ne tàmbali ngeen ko yaa ngi koy wax léegi nii ñi nga xamante ne nii dañ leen di topp bu ñu defee faute de gestion ba gis ko lan mooy doon seen atte bu dee ay résultats am na ci yi ngeen jot a dooratu lan la ak naka la ñuy def ba jubal fexe boo yoree xaalis askan bi mu nekk une règle ñu bañ a di ko salfaañee loolu itam lan ngeen di def pour que nit yi jëfee ko nga baal ma mu dolli si benn bu ndaw rek mu di gis nañu it bi nga faloo diir nekk nga ci benn hôtel de la place ñu bëri naan président lu xew ndax pare dañ faa sotti ay xar fa fuufa wala dafa am lu fa nekk ba tax demagul ba léegi ndax loolu ñu ngi doon xaar poos itam ñaata lay coûter li nga xam ne mooy sénégalais bi boo fa yàggee. d'accord d'abord man bi ma faloo avant may falu sax dañoo def campagne électorale pour commencer fi nga mujjee def campagne électorale ba pare ma ñibbi sama kër waajalee foofu dem voté ji bi ma ñibbisee ma delluwaat sama kër ñu ne ñu nag bu ñu noppaloo nañu jël fenn foo xamante ne dañ fay wéet parce que militant suñu parti moom ak suñu coalition dañoo xaw a xër ñu ne bu ñu nekkee ci kër yoo xamante ne xam nañu ko wala ñu dem siège duñu mën a liggéey ak dal pour suivre résultats yi ci la ñu dem jël quartier général hôtel de la place pour ne pas le nommer bu ñu fa demee ñu commencé suivre résultats yi ba guddi gi jot bi guddi gi jotee heure yi wala lu ko romb ñu commencé ne kii gagné na dès que gagné naa rek la sécurité de l'État commencé ñëw tamit récupérer pratiquement seen président mu am ay exigences ak charte nag par rapport à la sécurité mënatuma dellu sama kër bëgg naa fa dellu ay yoon ñu ne ma xool nañu ko mais pour assurer sa sécurité du foofu nga mën a nekk sinon waa koñ gi dootuñu dund te dootuñu am fu ñu génn ma toog hôtel Azalay ba jekki ñu nee ma fi ma toxoo mooy King Fahd am naa fa suite boo xamante ne su ma fa demee du ma fay ma ne kon naa fi jóge gaaw ma jóge foofu dem waaye pour vous rassurer ça fait ay nu mu tuuti ñetti semaines jóge naa foofu ñëw naa fii nii donc du question xar-xa foofa du question rien du tout question doon xaar ñu defar fii la sax parce que fii tëgguñu ko pour ni ma mën a dëkkee ak sama njaboot ma mën a dëkkee noonu c'est pas construit pour ça dañ ko tabax pour papa yaay doom man nag nekkuma ak papa yaay doom dama nekk ak papa yaay ak ñeneen donc du coup il fallait que ñu defar donc bu ñu defaree travaux yi jël nañu lu ñu war a jël
bu ñu paree ñëw naa dëkk si du affaire xarxa foofu du affaire rien du tout ba instant yi fa laa jógee bu ma jógee fii fa laay delluwaat incha allah donc loolu c'est par rapport ak dëkkuwaay bi par rapport ak rationalisation train de vie de l'État effectivement ñun jël nañu engagement par rapport aux institutions changé wuñu avis benn yoon waaye c'est des institutions yoo xamante ne c'est prévu par des lois yoo xam pour nga changer ko fokk nga dem changer ci la charte fondamentale wala nga changer sax yeneen loi yoo xamante ne bu la ko majorité qualifiée joxul doo ko am te ku ne xam na ñun majoritaire guñu assemblée nationale kon am na loo xamante ne boo ko songee tamit heure bii doo ko am beneen bi mooy ñu war a jël temps nag amul yàkkamti parce que depuis un bon bout de temps vous en rendez compte dañoo génn de la logique des urgences nekk dans une logique de long terme bu tax ñu dal di jël temps pour être sûr que les choix yu ñuy def c'est les meilleurs choix pour Sénégal pas les meilleurs choix pour man wala pour keneen mais les meilleurs choix pour le Sénégal waaye boo xoolee wax naa la ne rationalisation train de vie de l'État ça suffit pas nga dindi HCCT dindi CES dindi leneen wax naa la sànq par rapport à la commande de l'État wax naa la sànq par rapport aux méthodes d'approvisionnement de l'État que ce soit ci ceeb bi que ce soit ci hydrocarbures yi nga xamante ne le FMI mu ngi ñuy wax ne que lu ñuy def ci ay subventions dafa bari ñu war ko wàññi par rapport à l'énergie te nañ koy wàññi kese mooy fexe am de meilleurs prix d'approvisionnement pour baisser la charge d'approvisionnement ba pare dem def réallocation boobu feneen et ils ont raison par rapport aux subventions parce qu'en réalité subvention yi ni ñu koy defee dafa xoolul xaaj ak seen ñu ko soxla ak ñu ko soxlawul yëpp ñu lañ koy jox du coup c'est lourd pour audit yi corps de contrôle yaa ngi def seen liggéey am na loo xamante ne fekk nañu ko fii ci ay rapport ñu doon wax ne dañ ko teg ci conc man aw mu conc bi may teg ci benn rapport yi ma fekk ñu pare génn nañ rapport yi ñu nekk di def génn nañ à la 5e année rapport yi nga xamante ne ñi fi nekk di gérer te ma tabb leen ñoo fay nekk seen rapport tamit day génn bu rapport génnee nag ñi def rapport ñi def mission bi yenn saa yi ñu ne dañuy demander ouverture enquête judiciaire procureur lañ koy jox bu boobaa procureur dina def liggéeyam parce que bu dee man rek kenn enfreindrewul benn yoon liggéeyu àttekat yi mais nag na nit ñi li nga xamante ne mënuma nekk ci logique boobu man duma kuy fayantu man bu ngeen demee xool samay émission yu yàgg lépp luy en ak mer ak faj sa mer man nekkuma ci loolu man li ma metti ñu tooñ ma ko man ma moom ko man loolu dama ko baale parce que dama sant yàlla ci fi mu ma jaarlu donc toppañ ci kenn ci lenn maintenant nit noo ko bëgg topp tamit foog nga am loo ko toppe man mënuma ne nit ñi liñ fi doon defee yoon jaaduwul ba ma woote pour ñu xoolaat yoon nu muy doxe ba pare may gaawantu di fayantu pour satisfaire ay nit ñoo xamante ne dañoo mer mais de la même façon aussi man couvriruma kenn ñi ma fi fekk ñu gérer ba pare ak ñi ma nekkal kon que ce soit pour audit yi que ce soit pour leneen la rationalisation train de vie de l'État ak institution yi man amul lenn loo xamante ne def am naa ci changement pour ce qui est des fonds politiques dama fekkul sax ay fonds politiques non fekkuma fi ay fonds politiques non j'ai rien trouvé par rapport ak lu ñu nattaloon président de la République fekkuma fi dara. dañ ko consommé ba mu jeex. oui te yemul sax ci loolu kese mais bon yàlla baax na ak lu yàlla xam doy na. lan encore parce que non clarté du débat. non pour la clarté du débat fekkuma ay fonds politiques yi nga xamante ne moom la ñu wax ne lañ appal président de la République. donc li ci des nag mooy li ñu wax ci fonds politique yi mooy la transparence ak par rapport objectif bu tax mu am est-ce que c'est des fonds yoo xamante ne dañ koy jox président de la République ak quelque soit nu mu toll pour mu am des leviers d'action souvent même social Dieu sait que bi ma toogee ba tey ci li ma secourir ay nit ci ay opération ci ay leneen ak leneen tey dama xëy ñu ne ma telle personne opéré nañ ko alhamdulilah rabil alamin ma sant yàlla parce que loolu tamit xëy na bu ma ko deful woon mën na am ñooñu duñu am ci ku ñu dem donc ça peut être important li ci des nag c'est pour d'autres choses yoo xamante ne demander na que les autres institutions de la République du président kese
mën na nekk le président de la République le premier ministre les présidents d'institutions comme l'Assemblée nationale dafa baax pour yenn yi ñu mën di toog di ci waxtaan parce que réew mi tamit dañ ko bokk te ku ñëw dem yaakaar ne yow rek ko moomoon boo demee di nga fi def loo xamante ne di nga ko wàccal kenn te loolooy wane rek moo ko woon donc dafa laaj de la cherté fonds politique yi day continuer kenn du ko supprimer. non dañu waxoon ne dañuy dindi fonds politique yi remplacer ko par des fonds secrets yoo xam ne dañ ciy waxtaan mu am au moins 2, 3, 4 personnes yoo xamante ne nañ xam de quoi il s'agit ak fan la dem mais ci liñ ciy def généralement ci ay actions yu ñu koy destiné dëkk bu ne am ko du loo xamante ne mën na nekk dans la place publique malheureusement. si reddition des comptes yooyu. Monsieur le président de la République dañoo gis si ay bis yee ñu weesu ñu gis nga dem si géej ga ñu lancé officiellement production pétrole maanaam loo xam ne yëpp askan bi ñu ngi ko doon xaar ñu gis mais dañoo seetlu ne ci dëkk Afrique yu bëri bu am ressource bu feeñ ci développement dëkk bi léegi ñu doon laaj yan stratégie ngeen teg mu nga xamante ne Sénégal yëpp dinañ ci gis seen bopp. beneen bi mooy ku wax ressource minière de façon générale da ngay wax ay contrat jàng nañ ci communiqué conseil des ministres bi weesu ñu ne teg nañ benn kuréel goo xamante day saytu ko contrat yi li ñu bëggoon xam mooy est-ce que ñi nga xamante ne seqal nañ ko d'accord nañ pour renégocier contrat yi le cas échéant yéen fan la Sénégal jusqu'où le Sénégal est prêt à aller pour renégocier les contrats. D'abord biñ ko doon wax à l'époque ci pétrole bi ba le premier ministre à l'époque président du parti de Pastef dafa bind livre teg pour l'histoire buñ ko doon wax ñu bari dañu doon wax ne non benn toq pétrole wàccagul ñuy wax mais toq bi wàcc mais ci contrat yooyu la ñu doon wax ne bu wàccee naka lañ koy séddoowee boo toogee ba toq bi wàcc fekk na wax nañu ba pare naka lañ teg nañ charte yi ñu koy séddoowee ba pare am na loo xamante ne c'est déjà signé kon yenn stratégie yi ñu waroon def yëpp xëy na ñu amoon chance nekk fi ci njëlbeen ñoo ko waroon def xëy na liñ ci def am na lu ci baax am na lu ci des lu ci baax dañ leen ciy ndokkale bu baax a baax parce que nag bi ma demee sur place tous ceux qui depuis avant l'indépendance ñu ngi liggéey dans la promotion du bassin sédimentaire sénégalais ba gëmloo ay nit kaay leen xool pétrole ci suñu biir waaxu Sénégal ñu dem xool ko ba ñu gis ko mérité nañ ñu rendre leen un hommage appuyé quel que soit seen niveau d'implication. Maintenant sur la contractualisation boo demee ba seddoo am ci diggante multinationale buy investir ak dëkk bi moom ressource bi il faut qu'il y ait un bénéfice mutuel parce que boo ko defal nit ñi duñu ñëw mais ci li nga mën a am tamit bu ci nangoo bàyyi dara. Ma conviction est qu'on aurait pu mieux négocier parce que d'autres pays, Afrique wala feneen, ont mieux négocié pour am le maximum possible par rapport ak seen ressources yi. Donc stratégie li ci des nii mooy xool les pistes de renégociation dinaa ci ñëwaat léegi et surtout bu ressource bi ñëwee ñu xool naka lañ ci sukkandikoo pour développer yeneen secteur pour éviter lu ñuy wax la malédiction du pétrole. Malédiction du pétrole tekkiwul ne que pétrole fu mu am rek day andi ay guerre non c'est pas ça. mooy ñi ko am ba pare jàpp na du jeex ñu sàgganee yeneen secteurs yi ba bi mu jeexee dootuñ xamante nu ñu def beneen tour bi ñu koy jox sax mooy le syndrome hollandais donc stratégie yi mooy tey naka la ñuy sukkandikoo ci ressources yooyu ñu amee ci pétrole bi ci gaz bi pour suqale yeneen secteurs yoo xamante ne du mos a jeex parce que tant que suuf a ngi am ni ñaa ngi dinañ béy kon naka lañ ciy def pour développer formation professionnelle pour gën a magal digitalisation ak métiers yi nga xamante ne c'est les métiers du numérique naka la ñuy def pour gën a suqal agriculture ak élevage ak pêche ak yu demee noonu donc stratégie yooyu lañ dese ak xool naka la ñuy yaatalee suñu part dans le cadre d'une renégociation yéen ñëpp ay seede ngeen bu ñu ñëwee ñu ne won la conjoncture internationale dafa metti ay importateurs dem toog ci plateau yi wax seen xalaat peut-être en toute bonne foi ne duñu mënuñoo def dara amuñu marge na mënuñoo wàññi dara loolu la ñu waxoon du wàññi nañu wala wàññiwuñu wàññi nañu instant yi tamit ñu ngi ne mënuñoo renégocier maa leen ko wax fii dinañu renégocier te bu ñu renégocier ba pare da ngeen gis lu ñu amoon avant ñuy renégocier ak lan lañ am bu ñu renégocier ba pare dañoo war a gëm suñu bopp sénégalais yi un pays comme le Mali l'a fait ils ont renégocié te dafa bokk ci lu ñu réussir
mooy ils ont fait xam nga code pétrolier bi ngay def pour attirer investisseur toujours day bëri ay avantages mais boo demee ba découvrir li nga war a njëkk a def mooy taxaw pour tëggaat sa code parce que jot nañoo gis ressource benn partie bokkul ak kenn mosu fi gis ressource kon bu nit ñi xamee ne am nañu chance bañ a perdre ils sont plus enclins à investir kon attrait bi am na ba pare le Mali a réussi à ce que ñi nekkoon ci ancien code pétrolier wala code minier ci bu muy renégocier malgré seen clause de stabilisation mu dugal leen dans le nouveau code pétrolier et dans le nouveau code minier ñu perdre ay avantages yu ñu amoon dans un code qui était plus attractif dugg dans un code qui est moins attractif en termes d'avantages ou d'exonération et ça va à l'avantage du Mali et pour vous dire loolu ay experts sénégalais ñoo ko def kon lu tax Mali mën ko def ci secteur minier ñun mënuñu ko def ci suñu secteur minier alors que ñi leen ko defal ay sénégalais lañu kon renégociation dina am tenant compte des intérêts des comme je dis bénéfice mutuel Sénégal bii may jiite engagement bi ma jël te dégg ngeen ko ci sama prestation de serment mooy yaakaar dina fi gën a màgg dina gën a dal jàmm dina fi gën a am te yorin gu sell dina gën a am te bu boobaa sénégalais dinañ xam que lan mooy différence entre yorin gu sell ak yorin gu sell boobaa seront beaucoup plus exigeants parce que xam l'horizon des possibles est beaucoup plus lointain que lu ñuy yaakaar renégociation dina am. ci loolu monsieur le président. moom ko mayee rek xam nañ ni Sénégal ak Mauritanie dañoo tàmbali woon audit coût yi nga xam ne moom moo am ci GTA gannaaw multinationales yi ci loolu la ñu sukkandiku bu ñu exploité xaalis bi ñu jël li nga xam ne defoon nañ ko ci ba pare balaa ñoo jox suñu wàll audit boobu lan la wone est-ce que pare na lan la ci Sénégal fas yéene def. waaw Souleymane xam naa day dugg ci reddition des comptes bi nga xam ne Pierre-Edouard moom la war a aborder ak président. Pierre, oui, c'est bon. Juste au pétrole, c'est tout. Ah, d'accord, très bien. C'est une petite question. Là. C'est une continuité. Pierre, bolel ñaari question yi ñu bon, reddition des comptes yi Aram abordé na ko déjà ak président. Je pense que dañuy progresser rek monsieur le président. Waaw, peut-être répondre à cette question Souleymane après man ma ñëw. ñaari audit des coûts moo am. Audit des coûts bokkul ak auditu contrat pour renégociation bi. Audit contrat pour renégociation bi lu ñu ciy ut mooy est-ce que procédure d'attribution yi bu dee ay bloc la wala procédure de signature yi convention yi wala consensus est-ce que jaar na yoon maanaam respecté na suñu yoon lu respecté wul yoon nag mën nañ ko xoolaat beneen bi mooy est-ce que bu fekkee ne procédure d'attribution bi ak de signature bi ak yëpp correct na est-ce que lu mu teg ci ay charte ci ku ne wàccoon ak moom notamment l'entreprise étrangère concessionnaire te bu wàccoowul ak yoon évidemment mën nañ ko teg ay daan mën nañ waxtaan ak ñoom xoolaat naka la ñuy def ba ñu teg waat ci yoon kon ça c'est l'audit des contrats en tant que tel audit des coûts ci matière pétrolière ki ñëw investir day dugal xaalisam te bu commencé exploiter nag day ne man dugaloon naa 5000 francs kon man su ma defee 10 000 francs il faut que ma génnee sama 5000 francs yi ba pare ndax loolu maa ko ci def ñu door a xool nag 5000 francs yi des naka lañ koy séddoowee mais bu dee dafa ne dafa dugal 5000 loolu moo ko wax ñun tamit dañuy dem xool ndax 5000 yooyu mu wax ne loolu la dugal est-ce que loolu la dugal buñ ko xoolee ñu ci 5000 yi ñu gis ne que am na 500 francs yu ci bokkul dañu ne ko dugaloo 5000 4500 nga dugal kon fi ñu waroon séddoo waroon dindee 5000 pour séddoo li des 4500 la ñuy dund parce que koy tolootuñu noonu ñaar la bu Woodside bi commencé exploiter pétrole def nañu ko am nañ luñ ciy contesté par rapport ak koy yi nga xamante ne wax nañu ne engagé nañ ko te bu ñu defee audit ci d'accorduñ ci mais loolu c'est un exercice banal dans l'exploitation pétrolière te waa Woodside nangu nañ ko lu muy indi war met nag day mekk comme procédure fiscale rek mën nga ne di infraction la mu ne la di infraction ngeen xool ba fi ñuy di daanu mais gëm naa ne que waxtaan yi bu amee dina am lu wàññeeku ci coût yi parce que ñi ko def ñu xarañ lañu te yàgg nañu ko def dans d'autres pays pour les mêmes entreprises ñu nangu ne qu'il y a une exagération des coûts pétroliers mu des beneen bu côté GTA boobu jotaguñ ci mais li ci des lu tuuti la buñ ci jotee tamit on va avoir la même procédure mooy nee leen gis nañu ne que li ngeen wax nag moom ngeen dugal
tolluwul noonu notifier leen li ñu ci contesté ñoom ñu andi seen réponse ñu toog discuter ba keroog ñuy xool lan fan lañ am dëgg ak ñoom fan lañ am dëgg pour ñu mën a am les vrais coûts qui seront déduits ñu koy woo cost oil avant pour déterminer le bénéfice bu ñu wooyee profit oil kon foofu lañ ci toll. waaw merci beaucoup Souleymane merci beaucoup Pierre comme nee nga Aram am na lu bëri lu mu aborder ci reddition bi xam naa dañuy jàll ci beneen thématique bi nga xamante bi moom moo soxal urgence sociale yi te xam naa fi mu ne ñëpp moom la ñuy xaar ndax nag ceeb beeg diwlin beeg inondation yeeg xale yi seenub liggéey ak nan la ñuy gérer nawet bi di ñëw yooyu yëpp ay question yu am solo la te aussi lu ñu war a aborder la ci waxtaan wi xam naa dañuy joxaat kàddu gi Ndeye Marième mu ñëw ci li nga xamante bi moom moo soxal li nga xam ne moom mooy affaire migration bi lëmbe askan wi ak mi ngi maram wax moom ci li nga xam ne moom mooy emploi des jeunes bi nga xamante bi aussi question bu am importance la. oui alors monsieur le président 34,4% bu sama lim maanaam téeméer boo jël fanweer ba ak ñeent ANSD wax nañ ni ay ndaw lañ yoo xam ni amuñu liggéey amuñu formation amuñu éducation ñu gis ni yow en tant que président de la république su fekkoon dañuy def xayma la lay indi si bopp réew mi ndaw yooyu le daanaka part bu gën a rëy ñoom la ñu am espoir bu rëy boo xam ni sa mun naa wax ni si yow lañ ko teg mais question boobu monsieur le président ba Sénégal moomee boppam ba tey ñeenti njiiti réew ñi ngi woon sa ginnaaw mais kenn su ñoom amul saafara bi nga xam ni moom mooy saafara bu définitive tey nga ñëw am espoir ay ndaw fal la est-ce que question boobu noonu xam nga d'abord espoir bi nu mu toll ak itam si ban fànn nga fas yéene jaar pour régler définitivement cette lancinante question si ndaw yooyu ba tey monsieur le président de la république ñu bëri si ñoom dañoo ñàkk seen bakkan si at yi ñu génn malgré tout ce qui s'est passé ñu bëri ñu ngi continuer également di réclamer yoon def liggéeyam seeni dossier yaa ngi suivre actualité gis nga lu xew ces derniers temps lan nga leen yan état du Sénégal yan disposition tey jii la mun a teg ba nga xam ne au moins suba ku si yeewu di nga xam ne kat yoon am na loo xam ne def na ko seen dossier. D'abord par rapport ak emploi des jeunes maanaam naka la ñuy def ba ndaw ñi am liggéey identifier secteur yoo xam ne mën na absorber lu bari ci main d'œuvre maanaam des fois nit ñi ne nag amul liggéey fekk ne moom boo ko laajee lan la mën a def formé wuñ ko pour mu def un travail spécifique à part travail liggéey boo xamante ne dooleem rek la ko mën a defee mais ala kulli xaal ki am formation bëgg liggéey mënul liggéey ak koo xamante ne amul formation wala formation des na ñoom ñaar ñëpp suñu préoccupation la maanaam ñu bàyyi xel la ay leviers yu bari lañu war a yëkkati bokk na ci ñu xool secteur yoo xamante ne mën na mobiliser ñu bari bokk na ci agriculture il faut que ñu ñaaxaat nit ñi organiser leen pour ñu bari ñu mën a béy mën a delluwaat ci mbéy mi te bari na ñoo xamante ne bëgg nañoo béy parce que même ñiy dem ci immigration clandestine sans formation souvent sans qualification bu ñu demee foofu ci mbéy la ñuy nekk kon li ñuy béy foofu suuf ak ndox rek moo ko def ak xam-xam goo xamante ne mu ngi fi suuf saa ngi fi ndox maa ngi fi mais xëy na il faut que ñu yokk fi nga xamante ne mën nañ faa liggéey y avait des programmes qui étaient là malheureusement qui n'ont pas été concluants ci liñ ci doon xaar pas que programme bi en tant que tel baaxul mais xëy na ci niñ ko yoree la woon boo ngi dégloo ministère de l'agriculture ci fan yii yëpp mu ngi nekk di installer ay coopératives agricoles partout pas pour hivernage bi mais pour qu'après ça nit ñi mën a continuer am fu ñu liggéey bu ngeen xoolee ministère de la formation professionnelle mu ngi am di signer ay partenariats yu bari pour ñi nga xamante ne ñu ngi dans l'artisanat ñu mën a am formation bu gën a développé wu mën a am produit yu gën a baax mën leen jaay fi génn Sénégal pour mën a gën a màgg mën a gën a employer ñeneen état ci boppam nag conviction bu ñu am du état mooy absorber toute cette demande parce que c'est de vocation état moo tax boo dégloo sama discours 3 avril 2024 li ma ci doon wax mooy dañoo bëgg créer des emplois pour des jeunes sukkandiku ci secteur privé bu am doole parce que état da koy jàppale ndax xam nañu secteur privé boobu mooy créer emploi kon la stratégie c'est à la fois de xool naka lañu leen di former pour qu'il y ait une adaptation entre les qualifications
ak les besoins du marché côté boobu gouvernement baa ngi ciy def ay jéego yu am solo pour que ñu mën a nekk produit yoo xam ne non seulement entreprise yi fi nekk dañ leen soxla mais entreprise yi ñëw tamit dañ fi mën a implanter parce que xam nañ que la main d'œuvre qualifiée est là mais qu'elle est aussi bon marché beneen bi mooy xool les autres secteurs notamment le secteur primaire bu ñu xaw a délaissé xool tamit le secteur secondaire naka lañ koy renforcer parce que secteur tertiaire bi rek muy service yi dafa saturé malheureusement l'essentiel des formations fa la dem donc bu secteur primaire ak secteur secondaire maanaam industrialisation gi demee noonu transformation développé wu bu boobaa dinañ am une plus grande demande de main d'œuvre pour mën a absorber ndaw ñooñu kon cette stratégie là est en pied d'œuvre te incha allah rabbi di ngeen gis ne que dans la vision comme dans le nouveau référentiel dina ci am pàcc gu am solo gu concerné ndaw ñi jël nañ bu baax a baax claire conscience parce que li au-delà du fait même que ñoo ma fal mais daan gis rek ay ndaw ñuy jël bateau wala gaal di génn réew mi naan dañuy uti ji liggéey ba yenn yi di leen ci fekk loolu waxuma sax nga am responsabilité jiite état mais boo dëkkee ci dëkkuwaay buy loolu di xewee rek war nga am loola metti te boo taxawee ci fi nga koy saafara évidemment ñàkk conscience c'est pas possible c'est une forte conscience bien avant et une grande responsabilité qui nous incombe boo xamante ne dañ nar a wàccoog moom incha allah rabbi li ci des nag évidemment peut-être c'est un volet justice du pour ñoom kese y a beaucoup de personnes yoo xamante ne justice bu ñu bëgg amuñu ko woon moo waral man bi ma ñëwee di ne nañ dem dialogue dara xewul li nit ñi xamoon ci dialogue mooy jafe-jafe am na ñii dox dem fii ñii ne nañu ñoom woote dialogue de la dernière chance nañu andiwaat jàmm nañu waxtaan jàmm am man j'ai dit nañuy waxtaan ci bi jàmm amee pour ay bañ a am nañu waxtaan ci loo xamante ne ñoo ko bokk ça transcende les mandats ça transcende les individus maanaam de question de nekkul woon question Senghor nekkul woon question Abdou Diouf nekkul woon question Abdoulaye Wade nekkul woon question Macky Sall nekkul question Diomaye te du nekk question kuy ñëw question askan wi la buñ ko waxtaanee ñu xam ban justice lañ bëgg a am prise en charge dossier yooyu nag ak seen instruction comme tout ce qui s'est passé autour des rapports xaarul assises yi loolu tamit na leer la mise en œuvre des assises xaaru ko justice sera faite pour tout le monde et pour le futur comme pour ñi nga xamante ne jot na xew mënuñu nekk ci dëkk boo xamante ne dara def fi xew ñu ne dara en fait ñu ne duñu xool ndax yoon am na ci wàll wala amu ci wàll maintenant li Sénégalais yi war a comprendre mooy du man maay ne yoon defal lii bul def lii pourquoi ma def les assises parce que dama bëgg justice boo xamante ne dafa jël responsabilité am indépendance am di doxal liy cëram ci réew mi ci afia maanaam kenn bañ ko teg pression kenn bañ def intrusion ci fonction pour muy ñàkk indépendance wala leneen loolu moo tax ñu defar assises yi li ci tegu nag mooy justice dafa am tempoom depuis bi ma ñëwee ça fait au moins 1 mois lañ ma soumettre un projet de mouvement dans la magistrature comme nu muy amee dans d'autres administrations parce que bu ñu fàtte mukk benn affaire on aura beau parler de pouvoir judiciaire les magistrats c'est des fonctionnaires ñu def concours comme man État du Sénégal recruter leen former leen affecter leen di am nag pour di leen bouger loo parce que kenn mënul nekk peine de façon statique pendant toute sa carrière ñuy dañuy évoluer en fonction de leur ancienneté de leur grade et des besoins de répartition de ce personnel là que loolu dara gënu ko naturel mais biñ ma ko joxee depuis 1 mois maa ngi def samay enquête ànd ci ñi may war a àndal mobiliser ci service état bi yépp pour xam kan mooy kan fan la jaar lan la def pour que les nouveaux visages yi nekk ci yenn postes yi de responsabilité yi nga xamante ne am na ñi fa nekkoon bu ñu egsee ñu ne ah ñii ñëpp a seede nañu ne ñu jub lañu ñu indépendant lañu ñu mën seen liggéey lañ parce que quand l'homme qu'il faut il a la place qu'il faut dina def ce qu'il faut amoon nañu justice am na luñ ci am na lu ci baax am na luñ ci war a defar mais terewul ko ci contexte justice boobu la ay magistrats defee loo xamante ne sénégalais yu bari ñu ngi ko doon saluer kon même avec le système existant il y a des magistrats yoo xamante ne peuple bi amel na leen reconnaissance ndax seen taxawaay
mais quant à nag di xool dossier bi kii nii il faut que ma jóg fajal ko kii am léegi non c'est pas comme ça que ça marche. J'essaie d'avoir des règles objectives et universelles d'application de la loi mu concerne ma concerne la concerne ñeneen mu concerne les victimes d'hier, les victimes d'aujourd'hui et les victimes de demain. Que cette même justice-là se déploie de façon linéaire pour tout le monde mu bañ a am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey ñu ñuy joxe seen dossier ak ñu ñuy teg ci conc bi mooy mais loolu dañ koy def dans une certaine sérénité man mënoon naa ñëw rek ne non kii moo ma placé sous mandat de dépôt kii moo doon bañ ci dindi sama demande de liberté provisoire kii lañ joxoon rapport bi mu bañ ko instruire nangam xamee naa leen non c'est pas comme ça. Il y a des règles, il y a le Conseil supérieur de la magistrature qui doit être convoqué, qui va statuer et qui va décider de valider les propositions qui ont été faites. Mais jàpp gëm naa ne du yàggati ndax liggéey bi bu nekkoon 100% fu ñu toll nii def nañ ci lu mat 98% et que dans les prochaines semaines il y aura des mouvements dans la magistrature et j'espère que ñiy ñëw ils sauront aussi prendre à charge parce que on dit c'est pas que par rapport aux jeunes ak li fi xew. Mais on a des rapports pour lesquels les recommandations des corps sont claires. Comme on est que rapport force Covid-19 bi, comme on est que yeneen rapport yu OFNAC def wala yu CENTIF def sur lesquels il y a moins de bruit wala lu Cour des comptes def wala lu IGE def wala sax yu inspection interne yi def. Moo tax su may nekk que justice sera faite en fait c'est pas spécifiquement pour ces événements-là. Mais dëkk bu amul yoon ci coow lay dëkk ak ci féewaloo ak ci kii yoo xamante ne ñun soxlawuñ ko en fait mais la justice pour finir quand elle se rendra dama bëgg qu'elle se rendre avec la plus grande sérénité que nit ñi xam ne que lii du diw mooy fexe faagaagal diw moo tax mu koy fexel lii mais que yoon moo am ci réew mi te moo nekk di dox. Monsieur le Président dañuy dellu si waat tuuti ci benn poñ yaa ngi koy tudd léegi muy migration irrégulière. ñenn ñi di ko tuddee mbëkk mi ñeneen ñi di wax ne Barça wala Barça muy benn phénomène boo xam ne Sénégal dafa yàgg di jànkonteel ak jafe-jafe boobu ñi la fi jiitu def nañ lu ne phénomène baa ngi existé ba léegi tey ji yow lan nga fas yéene def loo xam ne ñi fi nekkoon defuñu ko ba phénomène boobu wàññeeku. Ça revient à la même question que bi sa naataango mi ngi demandé. Président tënkoon na ko bi muy wax ci affaire emploi des jeunes ñu ngi woon ci affaire justice relation avec les institutions peut-être ñu continuer sur cette lancée avec la situation politique du pays. diggante nguur gi assemblée nationale. question yi jëm foofu am naa si ay questions monsieur le président l'actualité politique mooy d'abord cette crise bi am. ci diggante ce premier ministre ak assemblée nationale li jaaxal sénégalais rek mooy vote mutisme ñëpp a ngi naan waa président moom du wax du àtte xeex bi parce que en réalité bras de fer la woon boo xam ni eggoon na si niveau yoo xam ni ñu ngi doon xaar yow nga addu si lan moo waral nga maandu si ba wala boog da nga waxtaan ak sa premier ministre ba xam ni moom mi ngi mëne combat boobu de manière ni ñu ko bëggee wala boog da nga jàpp ni say ñaari institution la rek da ngay toog nga arbitrer au dernier moment. beneen question bi mooy sa relation ak sa premier ministre ñu bëri dañoo jàpp ni Ousmane Sonko il vous fait un peu de l'ombre loolu est-ce que lu ngeen déggoo la que ni yow da ngay nekk dans l'ombre bàyyi ko moom mu dem jël lépp sur lui wala boog moom mooy xadaram moom moo jël initiative am di dem au front yow nga toog rek di ko seetaan lan mooy seen relation yéen ñaar. D'abord par rapport ak lii xew Assemblée nationale noppiwuma bankuma sama yoxo mais démarche bi ma jël du démarche boo xamante ne damay woo presse di wax ne maa ngi def lii wala ma ciy communiquer ci canaux yi may communiquer notamment conseil des ministres wala leneen li xew tamit fii la ñu fekk ñun ñëpp mënuñu changer les faits ni l'histoire bi ñuy wax ci règlement assemblée nationale bi boobu ñun falooguñu kon problème la bi fi nekkoon avant ñuy egsi bu mu egsee parce que y a eu un changement institutionnel le premier ministre dem na ñu dindi ko ci seen règlement premier ministre ñëwaat na ñu war ko delloowaat ci seen règlement dellooguñ ko le premier ministre dès le 16 mai la bindoon ay ministres am nee leen pour ñu remonter seen données yi pour la déclaration de politique générale à l'Assemblée nationale loolu lañ bind ci circulaire bi kon kooku mu ngi ci logique ku dem def sa déclaration à l'Assemblée nationale mais bu ko benn député interpellé
nee ko bu fi ñëw parce que règlement intérieur bi ci sa prédécesseur lañ leen waxoon ne adapté tul ñu bañ ko changer ba tey toogal bu ñu changer ko mu répondre ko c'est quoi de plus normal après li ci métti waa assemblée nationale mooy nee na leen su ma génnee defe ko feneen day gën a am qualité mais na ko ma di jël paaram pour moi c'est une question d'humilité ñi nekk assemblée nationale ay ndaanan lañ ñu xarañ lañ mais c'est que 165 personnes sur 18 millions de Sénégalais kon évidemment bu ñu defee beneen sélection sur 18 millions de Sénégalais et de compétences potentielles dinañ am une meilleure qualité avec beaucoup plus de spécialité et d'expérience, d'expertise en dehors de l'Assemblée nationale. Kon dans le principe même évidemment ku mën di tenir un débat tenir ko Assemblée nationale dina am qualité de waaye boo génnee ci biti di nga am ñu gën a xarañ ku ne ci biir Assemblée nationale bi. non wax non maa ngi ñëw non waxuma loolu. je suis en train de dire lu métti Assemblée nationale mooy bi premier ministre nee na bu ma ko defee ci biti dina gën a am qualité ma ne gën a am qualité boobu mooy nangu na ne qualité dina am assemblée waaye ci biti lay qualité de ëpp ma ne loolu warul métti waa Assemblée nationale parce que question humilité la kese muy benn bi ci tegu mooy wax dëgg yàlla politique nag. ku ne xam na nag du raayante yenn saa yi mu am ay picc yenn am saa yi mu am ay xuloo wala am ay mbiicoo mbaalo loolu ak politique ñoo ànd waaye nag bu la nit waxee loolu mu metti la bul na man damay dem violer loi parce que le document d'orientation budgétaire bi ñu waroon discuter à l'Assemblée ministre de l'économie et des finances préparé ko ñu adopté ko en conseil des ministres mu dem Assemblée nationale toog 2 heures de temps ñu ñëw ne ko tëj nañ session bi doo fi def document débat d'orientation budgétaire bi pourtant loi organique bi dafa ne débat d'orientation budgétaire dafa war a am au plus tard le 30 juin loolu loi organique la bu nekkoon en matière finance publique c'est la constitution du Sénégal kon premier ministre wax na ma lu ma metti joxul kenn autorisation mu violer la constitution financière du Sénégal loolu erreur la mais bi ma ko déggee ba pare dama woo le président de l'Assemblée nationale mu ñëw ñu waxtaan ma ne ko mais defar leen seen règlement intérieur li ci nekkul woon parce que da ngeen ko dindi woon ndax premier ministre amatul woon léegi premier ministre am na delloowaat leen ko kii ñëw def déclaration de patrimoine déclaration de politique générale am loolu jarul ñu bañ a tenir débat d'orientation budgétaire réew mi ñoo ko bokk nañ ko waxtaane bu coow nag mënta ñàkk ci politique mais bu mu ñu yóbbu ci salfaañee yoon parce que waruma mais waru leen parce que yéenay voté rek yoon woo xamante ne dafay tegu ci ñun ñëpp y compris man mii kon demal waxtaana teg président de groupe parlementaire yëpp ngeen fexe jàpp bés ci nu mu gën a gaawee ngeen mais defaat la mise à jour du règlement intérieur parce que wax dëgg yàlla bu falsification amee du ñun ñu nekkoon majorité ñoo ko def waaye ngeen defaraat seen règlement intérieur premier ministre ñëw def la déclaration de politique générale ku ne xam na assemblée coowoo fa nekk bu ñëwee coow li continuer foofu parce que mënta ñàkk waxtaan nañu ci jàmm ci kaf ak ree dem na démb tenir nañu réunion décidé nañu mardi président de groupe yi dajewaat pour dem ci mise à jour règlement intérieur bi bu ko defee jàmm ne ñooy ci diggante bi parce que premier ministre dafa waxoon ne lundi lay def déclaration devant un jury populaire tamit askanu Sénégal la rek mais dama ko ne premier ministre teggil sa tànk gannaaw waxtaan ak assemblée bu ñu ne règlement intérieur bi amoon problème falsification dinañ ko defaat mise à jour nga may leen diir boobu semaine bii di ñëw incha allahu rabbi xanaa bu ñu waxtaanee mardi ci jàmm xanaa ñu laaj leen rek ci njëkk ak teranga falsification bi ñu corriger ko yow nga dem def sa déclaration de patrimoine kon man tooguma benn yoon waxtaan naa te gëm naa ne waa assemblée may nañ ñu ma ko en tout cas premier ministre may na ma ko dootul defati déclaration de politique générale populaire boobu mu ñu waxoon kon contrairement à ce que nit ñi di yaakaar liggéey naa ci li ma jàppoon ne mooy sama wàll parce que sama discours 3 juin tamit 3 avril tamit dama ne woon dama bëgg nekk un président qui est au-dessus de la mêlée dessus de la mêlée nag mooy bu problème amee da ngay xool naka ngay waxtaane ku ne ci lu mu jàppoon moom mooy dëggam pour mën a réconcilier les positions parce que en fait après tout ay sénégalais lañu rek ay mbokk lañu te Sénégal kese moo compté te wax dëgg yàlla traversé nañu ay multi yoo xamante ne tey bu ko jarul nañ ko moytu
waaw politique c'est pas un long fleuve tranquille les enjeux autour de la conquête la conservation du pouvoir lu ci yàlla xam doy na du Sénégal kese moo am spécificité boobu mais je m'attends à ce que ñun les hommes politiques tamit ñu am la hauteur d'esprit ICO tamit à la hauteur de notre peuple qui est un grand peuple pour yenn yi ñu def l'économie de certains débats qui peuvent se révéler inutiles. bi ci des nag am nga question aussi ci situation politique bi ba tey jëmale ci diggante président ak premier ministre. bon il faut que Sénégalais xam tamit sama diggante ak premier ministre. xam ngeen bu ngeen xoolee xëy na bàyyiwuñ ci xel depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la République daan ngeen dégg loolu daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République alors man mënuma fonctionner noonu bëgguma fonctionner noonu xalaatuma fonctionner noonu xam lan moo tax parce que bu dee lorgne fauteuil je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil mais à regarder le fauteuil clairement moom le premier ministre parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi te bàyyiwuma nag te duma mës a bàyyi pour mu leer dama ko yéene parce que xam ko dem ko yéene parce que xam ne mën na ko dem ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm donc loolu dafa war a leer d'abord mënuma am mbiicoog mbaaloo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk parce que ku ñu yar la ku gëm yàlla la ku am principe la te du lu muy xeex pour coobare boppam waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam muy benn topp leen ma tamit ci sama wax bi ma génnee kaso dem hôtel Azalaï def sama conférence de presse conjointe ak moom lan laa waxoon j'ai repris les recommandations de la CNRI parce que Sénégal qu'on le dise ou pas man ni ma ko doon waxee démb laa koy wax tey le président de la République a trop de pouvoir damaa ko waxoon fekk ne comme président tey laa ko gën a mën a wax le président de la République a trop de pouvoir lors de la réforme de la Constitution on avait institué le gouvernement pour mu nekk une institution mais ça n'a pas rééquilibré les pouvoirs ni au sein de l'exécutif ni entre l'exécutif le législatif et le judiciaire bu ñu bëggee nag def des réformes bu mu nekk position bi ñu ci am dafa nekk position de circonstance ŋàññi ku lu ne mu wóor la ne lii xam nga ne du yoon nga di ko ŋàññ ba dem toog mu avantage la nga génn ci baset wit man je ne suis pas comme ça parce que ma personne elle peut pas être plus importante que les aspirations du peuple sénégalais encore moins pour le Sénégal maintenant li nit ñi xaar nag au-delà de li ñuy wax ni bu dee opposition bi man dem leen di sant te ku ci ne ci ñoom na xam ne lu muy wax maa ngi koy dégg xam lan moo tax parce que gëm naa ne même ñiy wax sax pour opposer wu kese bés dina ñëw ñu wax loo xamante ne dëgg la ak njëriñ la te bu boobaa dama koy jël doxal ko pour njëriñu askanu Sénégal mais bu dee seen agenda nag mooy ñoom ñaar tôt ou tard dañu am problème ñaar ñi ànd di ñooy am problème que mu nekk jëkkër ak jabar mag ak rak papa ak doom yaay ak doom xarit seytaane fu ne lay dugg mais dinaa raconter rek une petite anecdote man le premier ministre du woon sama xarit du woon sama xarit de déedéet mais avant ñuy génn kaso bu ñu commencé may pour ñu togg ci lañ waxtaan ci situation bii nit ñi di wax mu wóor ma ne li ko mën a def rek mooy kii ñëw wax fii dem wax fële wala di wax fii di wax fële en tout cas ñi compter par exemple pour pousse ma ba ma gis sama bopp moom nañu noppal man je suis pas comme ça je suis quelqu'un de très lucide de très froid et de très humble kenn mënul di wax président premier ministre daf lay def de l'ombre nangam daf lay def parce que nekkoon naa sous son nom te tey maa ko yilif te nangu na ko kon loolu c'est pas un problème maintenant mu des lan mooy est-ce que nit mën na dem wax fee nit dem wax fee est-ce que réeroo nañ non du ñu réeroo parce que dañuy waxtaan tout le temps et c'est qu'on a décidé ci kaso bu ñu waxtaanee xool situation bi tey mu ne ko c'est vrai c'est des risques mais peut-être y a une solution mu ne ma laquelle ma ne ko nañ nekk xarit mu ne ma kon nekk ñu woon xarit ma ne ko non dañu doon ànd sur un projet en toute loyauté
mais ne ko woon sama xarit miinoon naa la nag daan naa la bàyyi xel di la déglu mais ne ko woon sama xarit donc fu mu nekk ne avant ñu doon génn kaso kii nekk président kii nekk premier ministre ay xarit lañ au delà de ça man sama doom këram la yendu tey te moom moo ñëw dem jël ki ne da koy jël si. Senghor ak Mamadou Dia ay xarit lañu woon aussi ah. Senghor ak Mamadou Dia ay xarit lañu woon. non mais wax naa la mooy xëy na ñooñu dañoo yàgg nekk xarit avant ñuy kii nag dañu nekk xarit juste avant li. sur cette question monsieur le président da nga ni te wax nga ko également sa biir programme nga jàpp ni président de la république bu Sénégal dafa bëri pouvoir. mais suñu demee ba koy wàññi itam dafa am si ay textes yi nga xam ni peut-être moom moo ko war a def est-ce que tey jëlee foofu la ñu toll maanaam est-ce que da nga ndell lenn say pouvoir jox ko jamono jëlee wala déet. non c'est pas encore fait parce que ça nécessite des réformes mais je le dis c'est quand il veut nee naa ko. mais justement monsieur le président sur cette question-là est-ce qu'on doit retenir que yow da nga jàpp ni benn mandat ngay def et que après liggéey bi ngay def moom mooy installer ko moom à la présidence de la République ma enchaîner sur ces réformes-là yi ñuy wax. noo ko nar a defee est-ce que c'est par référendum wala da ngay jéem a dissoudre assemblée nationale bu nekkee da nga ko nar a def kañ nga ko nar a def pour que mu jàll sous forme de loi constitutionnelle li ci ëpp solo daal moom mooy que ni jàpp nañ ni régler nga problème bi ñu ngi koy doog a xam tey jii nii mais surtout ban plan nga am justement pour installer monsieur Ousmane Sonko qui est un premier ministre boo xam ne doole bu mu am bi raar na ñu gis ko fii ci Sénégal. pour mu nekk à la présidence toog ci fauteuil bi ni nga ko waxee. non distinguer leen ñaari mbir le premier ministre amul benn doole. parce que prérogative bi constitution bi mooy ne lii le président di def lii le premier ministre di def tey boo demee ci constitution bi le premier ministre est très faible loolu changé wul ci diggante bi constitutionnellement le premier ministre est faible. ça dans le texte. li doole bi mu am ñaara ko waral boo bëggoon def nit président de la république ba am ko premier ministre doo sant yàlla. xanaa nga jékki-jékki changé gis sa bopp bëgg leneen quoi mais bu dee raisonnablement koo bëggoon def président moom lépp tey lépp yàlla defee mbir mi ne yow nga mën a compter ci moom mu nekk premier ministre mais da ngay xam lan nga am nga téye ko fukki loxo ak juróom-ñaar ça c'est une question de raison naturelle quoi benn j'avais dit que dañoo war a wàññi les pouvoirs du président yokkal ko le premier ministre pour équilibré au sein de l'exécutif instant yi nii rôle bu lu mu amee nii xam lan moo ko may sa stature nga bëgg ko nag nga bañ ko eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés nga bëgg ko nga bañ ko voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours ñu génn battre campagne ñëpp dégg ko voilà quelqu'un qui koo xam dañ ko teg lu ne il a résisté entraîné ay nit pour luy changer réew mi mais loolu même su ma ci bëggoon tëj sama bët sax su ma ci tëjee sama bët sama xel di ko gis te man soxoruma vis-à-vis de moom ni vis-à-vis de personne nee naa la tey laa ko gën a yéene mu nekk président de la république waxuma ndaa nag xanaa président bu toog ñetti weer 100 jours nga bëgg mu wax ci waxu mandat xanaa bëgg coowal journaliste kese la waaye yéenawul maana te duma ci teel a wax de gars yi dinañ ko xaar lu yàgg duñ ko dégg de maintenant yan pexe laa am instant yi nii man il fait un excellent travail formidable bu fekkee ne j'ai pu sur le plan international dox agenda bi ma dox te dara sooxewul ci réew mi c'est parce que dama am premier ministre bu mel ni moom sama gannaaw mu wóor ma ne que lu ma bàyyi ci loxo mel na maa ko téye sama loxo wala sax ni ko gën la koy téye je suis très serein parce que j'ai le meilleur des premiers ministres de l'histoire du Sénégal loolu laa jàpp te gis nga noonu ni ma ko jàppee noonu laa koy fonkee nag ak lépp loo xamante ne moom ma koy wax beneen bi nag Souleymane gis nga boo amee koo xam ne ragalu laa wax dëgg xool lu la neex te bëgg na la ba nga xam ne kii bëgg na la teg na la fu sori won la ko du benn yoon du ñaari yoon dañ koy bàyyee nopp dan Ousmane soxlaatul won ma dara pour ma xam fan laa nekk fan la ma teg 2021 damaa toog ba
étau bi commencé resserré wu trop autour de moi beaucoup de filature ma ne naa dem village seeti samay waajur balaa may ñëwaat parce que boo moytul buñ ma jàppee mën na yàgg du ma leen gis may ñibbi si mu woo ma ne ma dañ maa wax ne ñu ngi lay file waaye jubalal sama kër ba kenn fekk la fi ma ne ko man sama kër laay jubal parce que bu dee dañ maa war a jàpp autant nga bañ am problème sa kër ma indil la ko 2021 2023 moom moo ma njëkk a woo nee ma dégg naa ne ñu ngi lay seet pour arrêter la waaye man maa ngi ñëw foofu ma ne ko boo fi naree ñëw ma dem léegi jox jébal sama bopp dikk soxlawuma paternalisme boobu c'est pas un paternalisme c'est un excès d'affection bu mu am ci man nga am loolu nu mu métti fii mooy salle conseil des ministres maag moom fee la ñuy nekk le conseil des ministres passé bi ñëpp a demee def nañu lu mat 2 heures de temps fii di waxtaan muy wax lu mu jàppan mooy dëgg may wax li mu jàppan mooy dëgg parce que bi may nekk sax secrétaire général wala avant ci biir parti bi man li ma xalaat laa ko doon wax du ma xool lu ko neex ak lu ko neexul dañoo habitué de am des divergences normales entre nous ci waroo kaddu parce que divergence yooyu yëpp c'est comment rechercher la meilleure idée et la meilleure solution au problème que nous sommes en train d'adresser kon ñiy xaar loolu moom mën nañ maxee fu ñu nekk wax dëgg yàlla mais du demee niñ ko yaakaare de. Alors président ñu ngi gis ne conseil supérieur de la magistrature bañ la déggee nga àddu ci ba noppi lañ dégg daal mooy nii wii nii non bu président Macky Sall leerul daal ci suñu bopp ñu bëgg a xam da ngay génn wala da ngay toog sénégalais yi bëgg nañu leeral beneen ponk bi mooy déclaration de patrimoine ñu ngi koy xaar boobu itam ñi ngi naan kaña la ko conseil constitutionnel di fësal sa bos en tout cas ndax moo yitteel ñu bëri ñu xool tolluwaay bi ci mujj bi dinaa ko ci ñambaas rek muy wàllu foncier ndax mënoo fi toog te duñ la ko laaj gis nañ ni suuf nekk na loo xamante ne jafe-jafe la ba premier ministre ba mu demee fu mel ni Mbuurkat wax na ñi récupérer nañ lu toll ci 7000 parcelles 7000 parcelles yooyu état daf ko récupérer dédommagé ña ko moomoon wala ñu xam beneen bi mooy littoral bi commission ad hoc bi nga xam ni teg nañ ko bu ñu noppee ci liggéey bi dañuy xalaat ñu raser yenn ci construction yi wala yi fa des ci ruq yi daal foofu la ñu war a jaar ngir mën a bénéficier ci géej gi. D'abord pour conseil supérieur de la magistrature dama gëm ne justice bi elle est rendue au nom du peuple moo tax bu ñuy def assise ñëpp la ñuy woo y compris les détenus ñëpp la ñuy woo y compris ñi nga xamante ne tàmmuñu di leen woo ci bu ñu doon wax loo xamante ne dafa soxal réew mi et cette gouvernance constructive inclusive participative moo ñuy may ñu retenir les meilleures solutions parce que su ma sañoon problème bu ñu identifier ba toog ci ba waxtaan mu nekk bu feetee boor ñu dem songi beneen conseil supérieur de la magistrature sama entourage laa ci njëkk a waxtaanal ci bi débat yi commencé parce que chaque jour dañ ma doon defal le rapport journal yi ma ne ci kenn yow xam nga lan moo nekkoon sama position ci conseil supérieur de la magistrature ndax ñëw nga fekk ma kaso bu ngeen demee ngeen laaj ko Aliou Tine dafa ñëw ma ne ko seede ngay doon ci man lii laa xalaat ci conseil supérieur de la magistrature ma ne ko ma ne leen dund naa 44 ans siège yu ma conseil supérieur de la magistrature donc mën naa dundaat 44 ans du ma fa siège donc du obsession personnelle ci man ma siège yu conseil supérieur de la magistrature parce que gëm naa ne conseil des ministres moo gën a kawe conseil supérieur de la magistrature mais lu tax ñu ne woon président dafa war a génn conseil supérieur de la magistrature lan moo tax quel était l'objectif mooy pour garantir l'indépendance des magistrats oui ou non oui léegi ces mêmes magistrats là ne déedéet président bul dem te ñoom bëgg nañoo indépendant je dis nañu bàyyi xel li tax ñoom ñu ne président desal c'est ce que je suis en train de dire mais personnellement toog conseil supérieur de la magistrature ak bañ faa toog laa yemale mais les 1 mois que j'ai pris mobiliser tous les services de l'État tous mes collaborateurs pour enquêter sur beaucoup de postes sur quel est le profil de magistrat qu'il faut y mettre ba démb maag premier ministre liggéey nañ ci jusqu'à minuit mu doog a ñibbi su ma génnee conseil supérieur de la magistrature il faut bien que quelqu'un fasse ça kan lay nekk ak yan garantie lay am ne dina ko def ni ma koy defee xaw ma
Mais cela ne veut pas dire que 100 mois, c'est le déluge, hein, parce que d'autres pays ont fait une autre option. Mais je dis que puisque indépendance magistrat la ñuy bëgg te magistrat yi bëgg nañoo indépendant bu magistrat yi ne président des na leen président déglu parce que su ma génnee c'est pas Pierre-Edouard qui va être indépendant. C'est juste ce que je dis. Maintenant, au moment où on me remettait le rapport, j'ai pas encore lu les arguments des tenants de Natog et les arguments des tenants de Nadem. Toujours est-il que les assisards ont convenu d'une chose. Moi, conseil supérieur de la magistrature, même si le président de ces waratul nek rek question de président ak magistrat yi que amna yenen sénégalais yo xamantene war nañu dugg ci bir conseil supérieur de la magistrature. Et sous ce registre là, awma ci problème parce que def nako avec le COS Petrogaz, j'ai signé un décret la semaine dernière pour davantage ouvrir le COS Petrogaz. J'ai mis aujourd'hui des représentants de la communauté universitaire. J'ai mis des représentants des syndicats, des organisations syndicales. Ñaar sax. J'ai mis des organisations, un représentant de l'Ordre national des experts du Sénégal. Et j'ai dit, parce que nous avons un représentant de l'opposition, nous avons j'ai dit, le candidat arrivé à la dernière élection, deuxième, voilà comment désigner. Et qui le parti ou la coalition de partis politiques qui est la mieux représentée à l'Assemblée nationale, plus le représentant de l'Assemblée nationale en tant que institution. Que le Conseil supérieur soit ouvert, il le sera. Avec ou sans moi, il le sera. Maintenant, décider de rester ou pas, j'attendrai de lire les arguments, parce que je venais de recevoir le rapport. Je ne l'ai pas encore lu, je n'ai pas encore vu les arguments de Nadem et les arguments de Togo. Mais ceux qui sont censés, dont mon départ est censé garantir leur indépendance, quand ils disent le président Togo, en toute froideur, en toute lucidité, avec le recul qu'il faut, je veux entendre ces arguments-là et voir le poids qu'ils donnent. Si c'est des arguments qui me convainquent, je resterai. Si c'est des arguments qui ne me convainquent pas, j'en partirai. C'est aussi simple que ça pour moi. Beaucoup d'observateurs, les magistrats et le Conseil supérieur de la magistrature, c'est pour mieux faire passer des doléances corporatistes. Et si c'est le cas, on donne sa position. Non, d'abord, je ne crois pas au corporatisme. Si je n'ai jamais défendu le corporatisme. Je ne crois pas au corporatisme. Ensuite, pourquoi? Mais la démarche des assises, est-ce que les magistrats sont non. Pourtant, les magistrats avaient écrit sur ce que devait être la justice. Mais j'ai appelé les journalistes, la convention des jeunes reporters a été invitée, les détenus, les ordres professionnels, les membres des assises. Donc, je crois foncièrement que la justice étant rendue au nom du peuple est une affaire du peuple. Ce n'est pas une affaire du président de la République et des magistrats. Mais les magistrats étant des fonctionnaires doivent être affectés. Moi, je suis fonctionnaire, hein, vous le savez. Si je n'étais pas passé président de la République, demain de loi à la direction générale des impôts et domaines. Et de 2014 où je suis, non, même pas 2014, 2007, 2023, le 14 avril à 22h, quel m'a donné décidé de mon affectation, hein? C'était le ministre des Finances. Mais est-ce que terrain moment li ma doon xalaat ci réew ma koy wax li ma war a taxawee ci biir impôt ma koy taxawee non je pense qu'il faut aller au-delà de ça parce que l'indépendance c'est pas par rapport à l'exécutif que c'est aussi à certains lobbies, à certaines forces organisées, au capital, à certains groupes de pression. Donc ne prenons pas l'ombre pour la proie. Quand il faut adresser cette question-là, nous devons le faire sans passion parce que cette réforme-là, elle doit viser la pérennité et se détacher des personnes qui ce n'est pas une réforme qu'on fait pour man. Même quand on dit le président de la République de Fawarades ou pas, si nous voyons le président, qui qu'il soit dans le futur, qui viendra, voilà ce qu'il fait pour qu'on ait la meilleure organisation. Patrimoine. Déclaration de patrimoine, man loi lan la ma wax mooy naa ko déclarer te tënk ko ma sax ci délai boo demee ci conseil le président de la République article 37 fait sa déclaration de patrimoine le conseil constitutionnel la rend publique dara tënk ko ma woon pour ma def ko dans 3 mois dans nangam mais damaa gis ne puisque les autres membres du gouvernement dañ leen tënk ci 3 mois. C'est un délai raisonnable pour moi tamit ma dem def sama déclaration de patrimoine
bi ma ko defee ba pare nag man je ne suis pas le conseil constitutionnel qui fait partie de l'ordre judiciaire. Ils ont la latitude de la publier quand ils veulent. Waa conseil bu leen neexee ñu def ko léegi nii wala suba wala gannaaw suba man li ma war a woon mooy déposer. J'avais pas de contrainte de délai, j'ai déposé au même moment que tout le monde. Conseil nag mooy xool ci afiyam kañ lay publier ou kañ lay bañ a publier. Mais comme je l'avais dit, de évaluer, c'est les mêmes biens. J'ai tenu. Je vais poser la question, est-ce que même patrimoine bi nga déclaré avant et après? Vous verrez entre-temps, peut-être que le président de la République, comme ni ko ndem si yàlla Sidi Lamine daan waxee, dañ ko ñàgg ci yenn yi. Man su may voyager tey je ne vais pas acheter un billet du ma taxawaat ci station naan damay jënd essence te pourtant ñu ngi may fay lu ñu may fay mu ngi dugg sama compte sama biens yi terrain yi ma amoon évolué wul di ma waxoon mooy dinañ évaluer les biens yóbbu naa fa expert ils ont évalué le terrain du bi ma jëndoon dañ ma ko joxoon lu muy jar sur le marché j'en suis pas responsable ça c'est la bulle immobilière li ma ci dugal ci sama xaalis pour tabax loolu man maa ko def vous verrez. Bu génnee vous verrez man je suis nickel. C'est le président de la République ku wax foncier di nga wax ne waxu urbanisme et ñi ngi ci nawet te gis nañ ne bu nawet jotee souvent dëkk bi day am ay yenn pàcc ci dëkk yoo xam ne dañuy am problème inondation ci communiqué conseil des ministres bi passé gis nañ ne jox nga ndogal jox nga digal pour ce gouvernement pour ñu teg benn programme intégré de développement de l'assainissement mais dafa fekk ne ñi ngeen fi wuutu ñoom tegoon nañ fi benn plan décennal de lutte contre les inondations mu am ay réussite mu am ay échec léegi PIDA bii nga xam ne moom ngeen fas yéene teg en place maanaam ci durée ci koppar ci stratégie ak ci objectif lan moo nan la mën a def ba wuute ak plan décennal bi fi nekkoon. Pour gàttal. fu muy wuute mooy le plan décennal am na pàcc boo xamante ne. Ça devait mobiliser ci biir plan bi 416 milliards environ si mes souvenirs sont bons ça a été engagé à hauteur de 98% ci fonds yi pourtant on est à un niveau de réalisation de 12%. Kon xaalis bi ñu prévoiroon pour le plan décennal demul ci plan décennal kon bu ñuy defaat un autre plan li am solo mooy na xaalis bi dem fu ñu ko prévoir parce que bu nekkoon ne c'est 750 milliards dugaloon nañ ko ci fu ñu ko war a dugal kon on aurait eu moins de difficultés au moins la gestion orthodoxe des ressources côté boobu dina changer pour bañ a nekk gën a développer mu gën a xóot parce que dafa am li ma fàtte ci bi may répondre soxna Aram Sang dafa wax ci mbuurkat te ñëwaguma ci woon ak ci littoral bi j'ai reçu le rapport de mbuurkat tey le rapport du littoral aussi semaine prochaine dinaa ko jot le rapport de mbuurkat am na ay recommandations mais ci constat yi kese bu ñu la waxee ne que 9 personnes ci mbuurkat am nañu 1104 parcelles ça vous choque pas bu ñu leen waxee ne ci nouvelle ville de Thiès 34 personnes am nañ 16 186 parcelles ça ne vous choque pas mais man kaso laa ci waxtaan ak ay nit parce que je savais mais évidemment dañu bàyyi 9 personnes ñu am 1000 parcelles quand la convention des jeunes reporters keroog ba mu jaaree seet si wax waxu habitat dama leen dinañ mën a def dara mbuurkat donc lu ñuy jël ni de pour suñu patrimoine man quand 5 ans bu jotee ma publier sama déclaration de patrimoine vous verrez je ne suis pas dans l'accumulation mosuma ci nekk faseeruma ci nekk parce que à titre d'exemple bi may fàllu gis ngeen sama compte pourtant noonu la toll j'étais diablement heureux et je veux rester diablement heureux même sans argent parce que fi ma ko weer bokkut ak nekkul ci xaalis mais justice sociale nag dafa waroo ak un groupe de 9 personnes am junni parcelle ak téeméer ak ñeent wala fanweer ak ñeenti nit am fukki junni parcelle ak juróom benn ak téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn qu'est-ce qu'on va faire de ça mais on va refaire le plan
et on va aller vers une distribution plus équitable. Parce que problème ressources Sénégal d'abord c'est un problème de répartition juste. ñii nii nekk di coow yëpp nekk ci opposition bi ñu bëri ci ñoom man je sais ce que su ma leen di gis ñuy wax xam naa ne askan wi soxalu leen parce que bu leen askan wi soxaloon duñ nangu di am ay 13 hectares ay 50 hectares ay 200 hectares ay 1 hectare sax 1 hectare c'est 43 parcelles pourquoi kenn nit parce que jege na nguur war a am 1 hectare 43 parcelles yoo xamante ne day dem jaay ji ko yeneen sénégalais te li ko may kese mooy jege nga nguur mu ne la andil sa carte d'identité booy baal ñu jox la 1 hectare. C'est ce qu'on cherche à réparer à Mbour 4 et dans la nouvelle ville de Thiès. Injustice là. Littoral bi aussi kazalika. Nit ñi egg nañu fi ba bâtiment état am. Nga xam ne pour nga jox ko nit le patrimoine bâti da nga war a dem assemblée nationale ñu voter loi nga doog am autorisation pour dindi ko. Nit ñi dañuy dem fekk bâtiment bu màgget mais c'est bâti. Defal li loo wax mais dañuy bàyyi bu guddi ñu ruuj bâtiment bi. mu nekk un terrain nu ñu ne c'est un terrain nu kenn occupé ko ça appartient à l'État ñu defal ci ay nit bàyyi déjà bu ñu xamee ne daanu nañu ci la ñu def annulation ay kii yu bëri mu delluwaat dans le patrimoine de la SOGEPA et il y a encore énormément de choses à récupérer c'est pas pour jël ko distribuer waat ko waa nguur gi de mais ça doit aller aux Sénégalais parce que fii ku fiy jóg di daanu di xëy suba ngoon boo yeewoo bu ñu xaree sa xol kër ci nekk bu ñu tojee sa bopp kër ci nekk loo mën di wax boo ko waxee boo ko waxul kër ngay xalaat c'est une sécurité dañ ko war a yombalal Sénégalais yi ba pare yéwén ci nuñ koy joxee mu ànd ak maandute maanaam que les gens aient la même chance d'y accéder parce qu'on sait à quel point c'est difficile d'accéder à la propriété loolu moo tax bu ñuy def on a réduit le ciment te dinañ ci defaat ay jéego yu bëri gën a gunge nit ñi à l'accès ci accès à logement parce qu'ils méritent ça les Sénégalais c'est juste le but de l'exercice sur le littoral c'est la même démarche keroog premier ministre mu ngi ñëw fii Anse Bernard di ko wax ñaata nit ñooy dem Anse Bernard li ñuy wax duñ ko weddi ils ont découpé et ça a été des histoires de 4000 5000 mais bon du ñi ko def sax ñooñu gën a intéressé de base on se dit alhamdulilah ci bu ñu eggsee ba mën a defar yenn yi parce que am na yoo xamante ne malheureusement boo ko bëggee dabuwaat day metti mais lu ñu mën a dabu te di ko def ngir askan wi te askan wi rek tax ñu jóg loolu moom wax di yàlla diñ ci taxawaay ak fula ak fayda gu mat sëkk. foncier di question bu am importance soxal askan wi yëpp xuusuñu lool ci ndox mi ak inondation bi Abdou Kogne posé sànq aussi ñu waroon dem ci wàllu agriculture ak pêche ak Souleymane Niang aussi wàllu santé soxal lool Pierre-Edouard ak Ndeye Marième xaw ma ndax monsieur le président dinañu ko may ndax temps bi moom mi ngi ñuy xoj te dañoo bëggoon jàll si wàllu diplomatie Ndeye Marième. santé liñ ciy laajte du bëri ndaxte nekk na secteur bu am solo secteur boo xam ne tamit mën nañu wax ne nguur gi lu mu ciy dugal ci koppar bëri na ndaxte dégg nañu ne yaa ngeen di fay bor bi nga xam ne moom lañ amaloon hôpitaux yi ñu ngi koy fay ndànk-ndànk wante taxul ba léegi structure hospitalière yi ñu ngi ci ay jafe-jafe. tey jii ci ay réformes ay coppite yu ñu ci war a mën a indi lan la war a mën a nekk ba tey jii ñu war a mën a am ay soins de qualité. ay ci infrastructure yi la ak ci formation yi. je pense que de plus en plus am na yàgg nañoo noté que dañu am déficit ci ay spécialités yu bari yoo xamante ne même hôpitaux yi ñu tabax da ngay ñëw fekk service yoo xamante ne amul parce que spécialité amuñ ci. bëri na tamit médecin yoo xam ne bëgguñu génn Dakar parce que xëy na bu nekkee sax dañuy établir dans le privé. fii moo leen di gën a bu nekkee tamit dañu leen di affecté peu de médecins acceptent d'aller surtout avec une certaine spécialité ci fi gën a sori gàcce ngàllaama nag on gis nañ ci ay nit ñoo xam te ne ils ont fait l'option d'aller dans les endroits les plus reculés pour exercer là-bas te ils ont ce mérite là donc côté boobu gouvernement bi mu ngi taxaw ci ñaar d'abord sur le plan de la formation gën a permettre plus de spécialités gën leen gunge ci ñuy def spécialisation bi ensuite fexe tamit que infrastructure hospitalière bi mën a présente partout avec le niveau de prestation boo xamante ne day tax nit du soxla une prestation qui doit être ordinaire daw ay kilomètres pour ñëw Dakar pour mën ko am loolu moo taxoon bi ma ñëwee ma fekk ay contrats yu bari dans le domaine de la santé j'avais dinañu taxaw
dañu taxaw parce que ressources yi ñu bëgg a engagé mën nañ ci am ñaari hôpitaux wala hôpitaux yi nga xamante ne amuñu yenn services yi ñu tabax ko fa. donc rationalisation boobu ak carte sanitaire bi gouvernement bi ngi ci def ay jéego yu bari par rapport à l'implantation yenn hôpitaux yi pour que ñu nekk ci polarité boobu yëpp ñu mën leen référencer ci hôpital boo xam ne am na toutes les spécialités qu'il faut et le plateau technique qu'il faut. Sur le plateau technique aussi, les hôpitaux, les offres yu ñuy am day ànd ak le plateau technique, mais nous veillons juste à ce que les facturations yu ñuy def que ça corresponde au prix du marché. Parce que comme je l'ai dit, surfacturation bi yenn saa nga gis ci boo xamante ne mën na génne hôpitalu lëm ci lu ñuy surfacturer. Donc il faut rationaliser l'utilisation des ressources, diversifier le maillage pour fi nga xamante ne amul ñu ana am des yenn centres yi ay hôpitaux de référence. Ensuite former le personnel ak les spécialités pour que foofu noonu matériel boobu ñu installé mu am des spécialités yoo xamante ne mën nañu def les prestations qu'il faut. Donc ça reste un défi. Des choses ont été faites, d'autres ont été moins bien faites. Suñu responsabilité mooy gën a sori ci li nga xamante ne lu baax la ñu jotoon ko fi def ak loo xamante ne jotuñu woon ko def te mu doon lu baax ñu gën ci sori aussi mais gouvernement yaa ngi ciy def ay jéego yu mag a mag. président juste ci mbay mi ak napp bi mbay mi moom wax nga ci lu bëri loo xam ne jàpp nañ ko bu baax a baax xëy na rek ci dimension foncière rurale bi suuf si nga xam ne moom la ñu bayee nan lañ koy sécuriser pour que ñi ci war a jot ci bokk na ci tamit ñi nga xam ne dañoo soxla ay grande surface pour def agro business mais li ma gën a soxal moom mooy napp bi pêche bi. boo xoolee résultat ANSD yi ci recensement bi boo xoolee population bi nga xam ne ñooy dund ci pêche bi dafa wàññeeku lool parce que si mes notes sont fidèles 82 000 personnes ñoo nekk ci pêche bi léegi plus 2500 personnes ci aquaculture bi te il y a quelques décennies dañ doon wax ni des centaines de milliers voire des millions de personnes vivaient directement wala indirectement ci napp bi ak lépp luñ ci dégg lii mooy émigration clandestine bi les contrats les accords de pêche avec l'Union européenne pavillon sénégalais bi ak les navires qui viennent pêcher yooyu yëpp la moo ci sa vision ak yan jéego ngeen ci doxagum pour napp delluwaat fu mu nekkoon ci nutrition ci création d'emploi ci devise ak ci économie. Monsieur le Président xam naa dina ko tënk bu baax ndax problématique yëpp c'est sûr que moom am na ci ay vision ak yoo xamante bi jéego yuñ ci war a teg. Bon, Monsieur le Président. D'abord sur le foncier surtout rural il est important que ñu dem vers une réforme buy sécuriser les droits de ceux qui détiennent la terre parce que lu ci bëri tamit dañ koy def mais tegul ci yoon mënuñu bàyyi ñoo xam te ne fekk nañ ñoo tey suuf si depuis ay 100 ans 150 ans bu ñu laajee papier ñu ne leen mënoo am parce que c'est le domaine national mais bu ñu ko bëggee jox nit dinañ ko immatriculer defal ko ci bail defal ko ci même titre foncier souvent même fekk na la mise en valeur n'est pas encore faite loolu bu ñu ko mënee defal nit war nañ ko mën a defal ku yore suuf soosu pendant des décennies te bu ñu ko defoon rek suuf si commencé nekk xaalis bu ñu mën a dem garantir en banque mais surtout ñu bëgg a def agrobusiness bëgg de grande surface comme vous dites il faut que ñu am générosité wu xam ne mënuñoo béy ci ndox mënuñoo béy ci ngelaw kon la ressource première pour béy suuf la léegi boo ñëwee foo xamante ne amoo suuf mais au lieu que ngay foqati suuf si mais bokkal ak ñi fa nekk ñu apporter suuf si nga apporter le capital ngeen installé ñoom ñu fay liggéey nga di leen fay parce que ñu ngi liggéey mais ñu am dara tamit parce que ñoom ñoo apporté woon suuf si bu ñu defoon lii rek coow lu bari li ngay gis nii wàññeeku mais da ngay fekk ay nit ñuy béy yaakaar loolu kese yow nga yaakaar leneen ba mu génnee leneen ci xaalis nga ñëw na non damaa soxla si parce que suuf si defuñu ci dara fekk da nga fa jaar noor mais boo fa jaaroon nawet fekk fa dara ne ko fa ci noor gi parce que les ndox amu fa woon te loolu moo tax le ministre de l'agriculture bu dee wër di def ay coopératives di ko développer mais en fait parce que dañoo gëm ne que c'est les petites exploitations familiales agricoles mooy la solution à l'autosuffisance alimentaire et à la modernisation de l'agriculture mais day laaj un accompagnement ci exploitation yooyu pour que suuf si ñu mën ko valoriser ba pare mën ko garantie mu mën a génnee xaalis ñooñu mën a bën teen wala ñu def yenn installation yi pour béy parce que xam nañu ko
bëgg nañu ko te moom la ñu yaakaar il leur manque juste de l'argent donc des fois ñuy def loolu il faut que ñu nangoo di collaborer ak ñu moom suuf si te ñu yéene leen tamit que suuf si bañ a génn seen loxo définitivement rek ñu nekk ay ouvriers agricoles mais qu'ils soient des agripreneurs qui vont aller en jointe venture avec les détenteurs du capital loolu mooy côté foncier bi ci des c'était napp bi je crois que suñu gouvernement bi tamit def na jéego ci transparence déjà publier tous les navires yoo xamante ne ñu ngi au large de nos côtes de pêche beneen jéego bu ñu def mooy peut-être du ci loo xamante ne gouvernement bi communiqué na ci mais arraisonné nañu ay bateau yu bari lan moo ko waraloon parce que dañu leen wax ne yéen ci lu ñu signé ak yéen fii ba tant de kilomètres waru leen fa napp parce que dañu ko bëgg a bàyyil suñu nappkat yi ñoom yenn saa ñu bàyyi foofu ñëw ba ci foofu li nappkat yi war a napp ñu raasaatu ko ba pare dem ci foo xamante ne nappkat yi mënuñu faa egg ñu arrêté ñëpp ñoo xamante ne traversé nañ périmètre boo xamante ne waruñu foon egg teg leen ay amaan yu diis tamit fi ñu doon jaar yenn saa yi nag pour lijjanti ko ñu jaar fa bi yoon lijjantikuwul ñu dem fay ji ba pare dinañ ko bàyyi parce que tant que bàyyiwuñu ko duñu bàyyi di leen arraisonné duñu bàyyi tamit di leen def ay amende te bu yàggee ci récidive dañuy téye sax seen bateau yi benn yoon mais évidemment bu demee ba nit ñi bu ñu jëlee seen essence jël seen doole ak seen temps dem géej def ay fan ñibbi si perte mais bu yàggee dootuñ mën a refinancer li tax ñuy dem ci campagne mais buy géej gi di amaat jën léegi ñi dundee napp te bëri nañ delluwaat ci napp gi c'est juste ce travail là qu'il faut faire et je sais que suñu partenaires yi y compris l'Union européenne mais pas que xam nañu ne que lu ñu doon signé ci ay accord de pêche du ma wax ne signature dootul amaat de mais dina changer 2 ku signé dara tamit dañ la forcer nga respecter li nga xamante ne moom nga signé. Merci Monsieur le Président. J'espère que les